doon taalifkat koo xam ne ñëpp miin nañ ko ci ay yëngoom ci lu jëm ci xam-xam rek rawatina lu jëm ci làkk wolof ak xam-xam yi ci aju moo xam-xamu taalif la ak yu ni mel. am na ci ay naal am na ci ay sumb yoo xam ne daal loolu def na ñu tànn ko mu doon ki nga xam ne moo war a def ay jàngat ci waxtaan wi. ki nga xam ne nag moo war a def waxtaan wi tey di sëñ Abdourahmane njëkk ñu koy xamle xam naa dañu nuyu suñ mbokk yi nga xam ne ñooy topp waxtaan wi ci bitim réew ak ci biir réew mi ci seen YouTube bi di Daaray Kamil TV ak ci yeneen seen YouTube yi. sëñ Abdourahim Lay mi ngi cosaanoo Kawlax foofu la juddoo, naka doon tamit foofu la doon jànge français tamit la doon jàng ko foofee ca Kawlax ba am ci lijaasa yi ngi ci am ci tàmbali bi moo xam certificat la ak BFEM, waaye bi mu amee BFEM nag ci la ak wëlbatiku daal di am ci ak gisiinam mu daal di wëlbatiku googu nag li ko waral mooy liir gum doon liir lu jëm ci mbindum imam Ghazali ci français mu daal di bëgg a soppi nag dem ci meneen njàng muy njàngum alxuraan ak lu jëm ci xam-xam. ginnaaw ba loola sottiwut lu dul ne daa tàmbale dem bay def première mooy classe bi nga xam ne moo njëkk bac fa la bàyyee dagg njàngum français mi ngi doon topp tamit série S lu jëm ci wàllu science lu jëm ci mooy série scientifique yi daal xamees na ko. ginnaaw loolu ci la dug tàmbalee jàng alxuraan ci daara joo xam ne mi ngi nekk Kawlax jàng fa alxuraan ba sori waaye mu daat fay jóge dem ci yeneen daara ndax ñu bëggoon rek mu wéyal njàngum français mi te moom mu bëggoon a jàng alxuraan loolu tax mu wéyal ko njàngum alxuraanam ci yeneen daara ba mokkal ba tàmbalee jàng xam-xam ba sori ci. ginnaaw bi ci njaareem fa la wéyalewaat njàngum français ba am fa bac ak mention mu daal di dem ci jàngune bu Gaston Berger ca Ndar université boobu fa la wéyale am njàngam ba am fa licence. ginnaaw bi tamit mu ubbi daara di jàngale alxuraan ak xam-xam fii ci dëkk bi. naka noonu tamit bokk na ci ay yëngoom kon moom sosoon na daara di ci jàngale ba ci yàgg mu daal di ubbi benn école ngir ay gàllankoor yu am ci daara ja. léegi kon moo yor école bi nga xam ne moo tudd école Sëñ Mbàkke Madina 2 nekk fee ca Touba Asalem te moom mooy njiit la. day jàngale tamit ci yeneen école yu nekk ci dëkk bi di ci jàngale français ak mandaxe di mathématique. naka doon tamit day doon koo xam ne firikat la, day firi ci français ak ci anglais ay téere di ko yóbbu ci wolof wala di ko jële ci wolof di ko yóbbu ci yooyu. bokk na ci yëngu yooyu muy yëngu muy téere Seex Anta Jóob yi dana ci sotti yenn mi ngi liggéey tamit yeneen mu asasaat ci lu jëm ci sotti ak firi jële ci làkki français anglais ak wolof. am na ay yëngu tamit yu muy yëngu yu bokkut ak yooyu. am na plateforme boo xam ne dafay jàngale français ak anglais ba fay jàngal lu toll ci téeméeri nit. am na ay yéene tamit ngir soppi nosin ak ni ñuy jàngalee ci école ci daara yii nii ni ñuy jàngalee alxuraan ji ak ni ñuy jàngalee xam-xam bi ak ni ñuy jàngalee tamit lu aju ci wàllu liggéey lu aju ci wàllu entrepreneuriat muy suqali sos ngir suqali ak yu ni mel. loolu lépp di ci yëngu kon yaakaar naa ne buñ ko joxee wëppa mu mel ne làkki réew mi ak yokkute ak noonu mu boolee ñaari jàngin jàng ci daara ji jàng ci l'école bi naka noonu tamit di yëngu ci lu jëm ci entrepreneuriat dana war a mën a jekku waxtaan woo xam ne mu ngi aju ci làkki réew mi ak yokkute. ci loolu nag xam naa danañu ñëwal ci yan réew mi nii mu bëri ay làkk nii ndax réew mi da cee wéet ndax yeneen réew yi ci àdduna yi ci àdduna bi bari nañuy làkk ni ko réew yu néew doole yi mooy réew yi ñu di tuddee doolul aalami saalis ndax réew yooyu niñ néewee doole ndax bari nañ ay làkk seen làkk yu bari yooyu naka lay mën a amee jeexit ci seen
yokkute ndax mën nañoo tànn benn làkk rek wala forcément dañoo war a jël weneen làkk woo xam ne bu jógee ca bitti la réew yu développé yi tamit ndax làkk yu bëree nga fa ndax ñoom dañoo dañoo jëggaane weneen làkk wala làkk yu bëri yooyu fa nekk dañ caa tànn wenn ngir jéem caa suqaliku. naka noonu tamit danañu waxtaanal ci buñ demoon bay tànn aw làkk woo xam ne dañ naan wii la ñuy sukkandiku làkk woowa ndax dañ koy tànn rek ngir ak parparloo wala ngir ak xeetal wala dañ koy tànn ngir yeneen sabab loolu lépp danañ ci waxtaanal ak naka la làkk amee relation ak yokkute muy développement loolu lépp danañ ci waxtaanal kon xam naa njëkk may guddal dama koy daal di jox kàddu gi rek mu ñëwal ñu ci loolu sëñ Abdourahim bismillah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi nuyu mbokki taalibe yi fi teew yëpp di jiital ci nuyu bi sëñ Abdou Lahad Ka mi nga xam ne ay yëngoom yu ci ëpp dafa jëm ci wàllu wolof ak lu suqali làkk wi di nuyu itam sëñ Moustapha Lo mi nga xam ne mooy modérateur bi ak techniciens yi fi teew ak mbokki élèves yi ñu jàkkaarloo. doon nañ am yéene sax waxtaan wi doon waxtaan boo xam ne du doon conférence boo xam ne da ngay ñëw rek di tàllal ay théorie yu mel noonu waaye day doon wàqante boo xam ne dialogue boo xam ne day dox sama digganteeg élèves yi ñi nga xam dañuy jàng di gëstu xam-xam moo xam ne élèves lañ wala ay étudiants lañ ci la doon ëppee solo wala itam bu ñu amoon lu mel ne ab tableau nga xam ne yu bëri yi may démontrer di ko wane da nga mën di ko bind di ko leeral bu ko defee ñoom ñu ciy jariñ di mën a poser question daal xam nga du doon waxtaan boo xam ne yow yaay jël kàddu bi di développer dem. waaye loolu xëy na danañ ci amaat yenn occasion ndax université Cheikh Ahmad Bamba bi ñuy wax ICAP maa ngi ci doon waxtaan ak ñoom am nañ amphi bu mag boo xam ne dana jël lu tolloog ay 500 places danañ ci mën a waxtaan ak ñoom ba nga xam ne xeetu waxtaan yooyu bu ñu koy amal day doon waxtaan yoo xam ne da ngay mën di démontrer yor craie wala nga am PowerPoint yi ngay waxtaan nga koy mën a démontrer waaye doo toog rek di sànni ay xam-xam. tey ndax ñu war a waxtaanee wëppa wu am solo wëppa ndax bu ñu ko waxee ñun ay wolof lañ waaye ñu bëri ci ñun daanaka dégguñu wolof moo tax baat yu bëri xam naa bu ma ci jaaree damay leeral ba noppi joxe ci bind bu gàtt soog a jàll ndax bu nee wëppa mooy thème wëppa mooy thème loolu jafe-jafe la bu rëy ci réew mi bu yàggul am na waxtaan wu ma teewee benn arabisant buy waxtaan daal ne tey de mawdu bi ñu war a waxtaane mooy al islam wa tamwil nga xam loolu boo ko doon firi ci wolof mooy tamwil mooy financement ak islam maam alaaxa bi dox ci diggante financement ak religion musulmane waaye bi mu tàmbalee waxtaan wi fekk man maa ngi fekk woon jotaay boobu dañoo dox nes tuut rek ñu bëri tàmbalee génn saal bi di génn ba li des ci saal bi daanaka matul ñaar fukki nit malaat na sama xel yow da yaa tooñ sa bopp ndax ñi ngay waxtaanal ñëpp daanaka ñi ne ci saal bi ñëpp dégg nañu wolof li ñu war a waxtaane nga ne au lieu nga ne wëppa yow nga ne mawdu am na ñoo xam ne xamuñ li mawdu la nga war a waxtaane itam waxoo ko ci wolof te ñi ngay waxal wolof leen dégg lu ne ci arab nga ko wax ci yeneen làkk nga ko wax kon bu nit ñi génnee yaa tooñ sa bopp ndax ñoom yaa ngi waxtaan di développe mais xamuñ ci lan ngay wax kon dañuy génn jafe-jafe boobu ndax loolu mooy yaras la ñuy wax complexe daf ñoo dal moo xam ñi jàng ci wetu français bi wala ñi jàng ci wetu arabe wala ñi ne ci daara ji ñun ñëpp dal nañu moo tax bëgg naa cee indi ay leeral moo tax wëppawu tey wi day doon li ñuy wax langue nationale ak développement kon bu ñu koy wax ci wolof mooy làkki réew mi ak yokkute mooy développement bala ma cee jàll kon xam naa tomb yi ci njëkk damay leeral làkk lan mooy làkk ak fam bawoo tomb ba ca topp danaa leeral lan mooy yokkute te ñu koy wax développement ñetteelu tomb bi ma indi roofoo gi am ci diggante aw làkk ak yokkute boobaa ndax ci ngay xamee ne ñun suñ réew mii di Sénégal nga xam ne jamono yi ñi ngi ko classé maanaam ñi ngi ko boole ci ñaar fukki réew yi gën a des ginnaaw ci àdduna bi loolu ndax ñu bëri xamuñ ko surtout étudiants yi jàng ñun ci réew yi gën a des ginnaaw ci lañ bokk waaye xamuñu ko loolu lu ko waral loolu li ko waral yokk gi dëgg ndax dëgg bëri na nit ñuy def ay waxtaan wëpp yu ne ñu koy waxtaan thèmes yi waaye la ñu war a waxtaan dëgg waxtaane wuñ ko man la ma jàpp ne mooy mën a suqali réew mi fa muy tàmbalee mooy ci làkk wi
moo tax kon buñ ñetteelu tomb boobu danañ waxtaan ci roofoo gi am ci diggante làkk ak li ñuy wax yokkute. kon buñ laajoon rek daan ne lan mooy aw làkk loolu dafa am ay taxaw yu bari yu ci am ci boroom xam-xam yi dafa am ñu ñuy wax malamiñal buñ ko waxee mooy ñi ñuy wax linguistique ci français ñi nga xam ne seen xam-xam day màcc jëm ci wàllu làkk ñooñ buñ leen laajee lu ci ëpp lan mooy aw làkk dañuy xamle ne làkkat jumtukaay la boo xam ne ay nit ñoo xam ne dañoo nekk ci benn barab dañ koy mën a jëfandikoo di ci waxtaan muy jumtukaay ñoom foofu lañ cay yem nga xam ne kon dañ koo simplal ñi nga xam ne ñooy ñi ñuy wooyee Mamor bu ñu ko waxee mooy historien koo xam day gëstu ci wàllu taarix ñooñ dañuy xam ne làkk yemul foofu weesu na jumtukaay waaye làkk mbatit dafa nekk ci biir làkk xayte dafa nekk ci biir làkk dafa làmmoo mboor ni la koy misaale ci gàttal nga mën koo dégg rek mooy mbir moo gis ci kaw suuf lépp lu yàlla sàkk day am ruux day am yuq loo xam ne moo ko téye misaal tey ji micro bi am na am nit koo gis muy dox daa fekk dafa am jëmm am noonu la nga xamee tamit boo jëlee mbatit li ñuy wax mbatit te mooy culture nit culture buñ sañoon ne lan mooy ruuga mooy làkk kon boo jëlee làkk woowu ray ko day mel na rey nga culture boobu te réew moo xam ne culture am dee na réew moom mënut a jëm kanam te mooy ñun li ñu dal nga xam ne suñ làkk yi day moo xam wolof la wala pël wala séeréer dañ koo jël desal ko ginnaaw jël làkk yi nga xam ne moom la ñuy wax làkk doxandéem yi muy langue étranger yi daal koy teg suñ kanam nga xam ne làkk yooyu moom lañ gën a naw daanaka ci la ñuy waxtaanee kuy waxtaan sax ba ci waxtaankat yëpp ci dëkk bi moo xam Sénégal ak fu mu mën a doon képp ku ciy waxtaan te làkkoo arab nit ñi dañuy jàpp ne amul xam-xam waxtaan wi lépp bu deen ko def ci wolof ju set rek làkkoo arab làkkoo français dañ naan amul xam-xam maam étudiants yi wala élèves yi jàng ñooy njëkk a gëm loolu nag yaras la goo xam dañ ko dugal ci seen i bopp yi français bi buy làkk fii ki jàng ki nga xam dañ ko jaar la ci yoonu français yi fii dugalul ay baati nasaraan day jàpp ne waxagul xam-xam arabisant bi itam fii tàmbalewut indi ay baati arabam yu gudd te li muy wax lépp daanaka moo na ko wax ci wolof ñu xam ko ñu jóge fi ndax waxoog ñi ngay waxal ay wolof lañ yow waxoog waa Arabie Saoudite waxoog waa Maroc waxoog waa Égypte ñi ne ci salle bi ñëpp wolof lañ kon waxal ak ñoom wolof ndax ndaje yi am ci àdduna bi yëpp noonu lay demee foo ci dem moo xam Europe bu ñu def seen ndaje yi làkk wan nàmp ñoom ca la ñuy waxtaan buñ noppee nag kuy firi dem fee ñu firil la ko waaye ñoom bu ñuy waxtaan ci seen làkk la ñuy waxtaan président yi ci àdduna bi itam am nañ fulla jooju ba fu ñu mën a dem ci kaw suuf moo xam président Amérique wala président français wala président hollandais ñoom fu ñu dem seen làkk la ñuy làkk fi mu toll président français dana dégg anglais waaye bu demoon États-Unis tey jii du làkk anglais xalaatu ko làkkam français lay làkk chinois bi tey bu ñëwoon Sénégal day làkk chinois moo xam yéenay li jënd seen bopp ba traduit ko ci wolof waaye moom chinois lay làkk moom waaye ñun suñ jiiti réew yi seetlu leen bu ñu demee tey français la ñuy làkk bu ñu demee États-Unis di làkk anglais di ko yàq ndax amoon nañ fi njiitu réew moo xam dem na fi Amérique di làkkantu ay anglais di yàq di wax yu kenn xamul ñu koy ree di ko yéji te bu làkkoon aw làkkam loolu du ko ca fekk ndax léegi xarale yi may na loolu mën ngaa làkk saw làkk wolof ba ci tey YouTube bi boo duggee boo bësee traduction ñu firi la ko ci français wala ci chinois wala ci anglais kon loolu jafewul kon loolu yaras la goo xam ne daf ñoo dal moo tax loolu war nañ koo lijjanti kon bu nee làkk ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax mamboor yi muy historiens yi ñoom noonu lañ koy gisee kon dañ naan làkk dafa caafaale maam dafa boolewaale mbatiitu nit ki ak mbooram kon nit ki daanaka boo jëlee làkkam génne ko ci moom deseetul dara te ñun mooy li ñu dese mooy li nga xam ne mooy li ñu dal te mooy li ñuy taggatémbel booy xool ñu ci ëpp tey bi may dugg ci salle bi sax sànq maa ngi koy wax boo xoolee affiche yi ngay gis lu mel ne fee ñi ngi bind fa duma ala darsi maa takraari fii ma qara'tahu bila idbaari xam nga lay arab la mais xoola firi mu njëkk mi ñi ngi bind toi qui veux acquérir le savoir révise à chaque fois à chaque instant ñetteelu firi bi ñu def you who wish to acquire knowledge review every time every moment muy ñetti làkk yoo xam ne du suñu làkk tey jii da ngay mën a waat na ñi dugg ci salle bi ñi mën a dawal mbindum anglais mais dawal mu njëkk rek xam li muy wax ñu néew la bu matee benn ci téeméer ci salle bi bëri na mbindum français mais itam ñi ko mën a dawal xam ko bëriwul nga ñëw ci mu arabe mi xëy na ñi jàng téere yi te ñi ci jàng dëgg ñi ko mën a am na ñoo xam ne mën nañ koo dawal waaye ñi ko mën a dawal xam lam firi néewati na te moo ne bu ñu ko bindoon fee ci wolof bu set ñëpp dañ koy daal di xam kon ñun dañoo am jafe-jafe jafe-jafe bu rëy lañu am dañoo am yaras te yëgunu ko moo xam Sénégal gi yëpp ndax laa wax man bi seen moo ko damay toog kilifa yu bari di ci waxtaan ak ñoom waaye damay gis ne yaras gi dafa yaatu
waaw am na nag ñu ci ëppalante am na ñoo am yaras gu ndaw waaye am na ñoo xam ne moom dañ cee taq répp moom waaw nga xam ne yaras gi dafa ëpp loolu xam nga lii lu kéemaan la te ñun ñëpp ay wolof lañ waaye boo xoolee saal bi gisoo fi mbindum wolof waaw man bi ma fi ñëwee saal bee maa ngi koy visité saal d'accueil bi di xool waaye mbind yi ma gis ñu bind ko as néew ci wolof gun yàq la te wolof dafa am mbindin làkk wolof dafa am li ñuy wax nos wax moom la ñuy wax naxwu grammaire dafa am li ñuy wax mbindiin moom la ñuy wax orthographe dafa am li ñuy wax jàllarbe moom la ñuy wax conjugaison sarf wala sarf ci arab yooyu yëpp daf ko am dañ ko waroon a gëstu di ko jàng boo defee xam-xam yokk mais ndax yooyu jànguñu ko lu ne dañoo jël làkk jàmbur yi jiital ko moo tax kon ñun développé dañuy daal di jafe lool. bu ma ñëwee ci tome bii sax maa ngi xaabaabal foofu tome bii développement mu ñuy wax yokkute bu ma noppee soog a indi roofoo gi am seen diggante buñ nee développement mooy yokkute ndax bala nga koo def mi ngi mel ne ab tabax la rek tabax boo bëggee mu jëm kaw li ngay tabax dëgër fondement bi daa war a dëgër këcc réew yi jëm ci fukki réew yi nga xam ne ñoo gën a développé ci Afrique bi ma seetantalee fukki réew yooyu fukki réew yépp mooy fukki réew yi nga xam ne ci Afrique dañoo tàmbalee jàng seenu làkk réew yooyu la tàmbale ko ci pays arabe yi arabe lu mel ne Égypte wala Maroc wala Tunisie ginnaaw indépendance yi année 1960 yi nekkutoon ne arabe lañ doon jàng français yi ñu notoon ñoo leen notoon français lañ daan jàng Tunisie français lañ daan jàng Algérie français lañ daan jàng comme Sénégal lañ koy jàng mais ñoom dañoo nelaw tuuti ñu gaaw pëkk-pëkkal leen ñu gaaw yeewu ñoom xam ne lii jëmul kër ñu daal di jël làkk arabe daal koy teg ndax mooy seen làkk tàmbale di ci jàng moo tax réewi arabe yooyu ñoo ñu gën a développé foofu Égypte du suñ morom ci développement Tunisie du suñ morom Maroc du suñ morom réew yi ci toppaat mooy réewu anglophonie réew mu mel ne Rwanda ay at ci ginnaaw boo delloo ñaar fukki at ci ginnaaw bokkoon na réew moo xam ne boo masaan gis ku jeex ci télé bi wow kongu rek da nga naan kii ab Rwanda la xam ne réew yi gën a ndóol ci la bokkoon mais jamono ji fukki réew yi gën a développé ci Afrique yi gën a jëm kanam Rwanda ci la bokk léegi waroon nañ poser question lan moo may lool Rwanda li ko may lool mooy dañoo dem ba mu yàgg ñu def ab taxaw seetlu gis ne làkk français wii ñuy jàng jëmewu leen fenn ñu daal koy teg fële jël seen làkk wow ñuy wax Kanya-Warda am na ñuy wax Kinya-Warda am ñuy wax Kanya-Warda làkk la boo xam ne boo demee comme ni wolof mel Sénégal jël teg ko ci kanam biñ ko tegee ci kanam français ga fa neew ñu jëlee ko fa jël anglais def ko deuxième langue kon nit li la yàlla jox da nga koy jël ndax amul wenn làkk woo xam ne daa gën weneen làkk loolu amul ci kaw suuf yàlla day wax ci Alxuraan ne inna ja'alnaakum min zakarin aw unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'il li ta'aarafu inna akramakum 'inda Allahi atqaakum wala kon aaya boobu dañ koo déggut bi set ba ci arabisant yi damay waxtaan ak ñu bëri sax ñi dañuy gëm ci seen bopp ne arab moo gën wolof boo leen laajee lu tax ñu indil la xadis boobu yéen tamit saa nee na bëgg na arab ngir njat àjjana arab la ñuy làkk loolu wérut arab gënut wolof gënut bambara anglais gënut séeréer làkk yëpp a yam loolu foog ngeen xam ko yàlla moo sàkk nit ñi def wutal leen ay wirgo yu wuute ñii mu def leen ñuul ñii mu def leen weex ñii nangam. te sax loolu bu ñu ciy indi mboor toppaan mboor tuuti ngir nit ñu ñuul ñi mën a gëm seen bopp da ngay gis ne couleur bu weex amul loolu borom xam-xam yi bind nañ ci ku mel na Cheikh Anta Diop ndaw ñiy jàng kenn liiru ko ci mais boo liiree téeram bu mel na nation nègre et culture ñi ngi koy firi ñun mooy réew yi ñuule yi ak mbatit wala nga liir téere bu mel ne civilisation ou barbarie da nga fekk mu koy wax ca biir li nit ñi ki njëkk ci kaw suuf nit ku ñuul la nit ku ñuul moo mas a am couleur bu ñuul couleur bu weex amut maam tubaab nit ku ñuul dem ba furi moo indi tubaab mais tubaab ca cosaan amut moo tax loolu boroom xam-xam yi dañ cee séddalikoo ci ñaari pàcc ñi ni wax dafa am ñu ñuy wax monogénétisme te mooy ñi nga xam ne ci historiens yi dañoo gëm ne nit
nit ñi njëkk ci kaw suuf benn couleur lañu woon te couleur bi ñu amee woon mooy couleur bu ñuul wirgo wu ñuul couleur mooy wirgo ci wolof ngeen jàppale ko yéen ñiy noté wirgo wu ñuul lañ amoon moo ne woon ci kaw suuf wirgo woowu bi ñu ko amee ndax jamono boobu nit climat bu leen foog ne nii mu mel noonu la ma sa mel climat day soppeeku jamono boobu nit mënut a dund fenn ci kaw suuf fu dul fii ñuy wax Niil mooy fii Égypte nekk tey kon bu nee Égypte nga xam ne ñu bëri ñiy jàng ci arabisant dañuy foog ne mooy naar yi moom yàggun fa moom bañ fa ñëwee yàggut mais Égypte ga tax ñuy wax sunu maam yi ñun ñii ñoo fa nekkoon ay nit ñu ñuul ñu ñuul kukk ñoo ne woon Égypte te jamono boobu boo masaan wax lu jëm ci wàllu xarañ comme tey nii ñu mel nga xam ne luñ gis lu garaaw daan na cey tubaab moo garaaw nga xam ne lu yéeme rek nga ne tubaab jamono boobu lu masaan yéeme dañ naan wala ngay laaju yéeme dañ naan la demal ca ñuule mooy nit ñu ñuul demal ci ñoom kemt la leen daan waaye nit ñu ñuul nga xam ne lu yéeme ñoo ko mas a defar nga xam ne tey jii booy jàng France dana la jàngal théorème de Pythagore dana la jàngal li ñuy wax théorème de Thalès ñi jàng France xam nañ ko booy def BFEM dana la koy jàngal nga xam ne ñooy delluwaay yi nga xam ne tubaab bi ci la ñuy gën a dellu mooy ñooy seen sukkandikukaay ñooy kàngam yin gëm te ñooy grec yi Thalès ak Pythagore ñoom ñëpp Égypte lañ jànge loolu daa war a leer suñu bopp yi Égypte lañ jànge ñii def nañ fa ñaar fukki at ak nangam ñii def nañ fa fukki at ak juróom fa lañ jànge xam-xam ban fa jànge ban demee moom lañ tasaare kon mathématique xam-xam li ñuy wax mathématique te mooy màndax nit ku ñuul moo ko créé li ñuy wax pyramide de Khéops mooy gisee bii nekk Égypte nit ñu ñuul ñoo ko defaroon te boobu ay junni at la njëkk dikkug yonte yàlla Iisaa xoola jamono boobu ni mu yàggee ca ginnaaw nga xam ne njëkk dikkug yonte yàlla Iisaa defar nañ ay mathématique toll ci foo xam ne fu yéeme la te loolu ay nit ñu ñuul ñoo fa nekkoon nit ñu ñuul ñoo wàcc di ñëw jóge Égypte kon li ma doon wax sànq mooy ñaari tomb yooyu li ñuy wax monogénétisme mooy nit dafa bàyyikoo ci wirgo wu ñuul moo am ñuul googu bi mu amee ban fa yàggee ba yàgg fa nit ñu ñuul ñi tàmbalee génn ñii dem Europe ñii dem Asie ñii wàcc dem Australie nangam ak nangam ñi dem Europe bi ñu demee Europe dañ faa fekk li ñuy wax vent glacial ndax climat nii bul foog ne Sénégal nii mu mel climat bi noonu la ma sa mela boo delloo ñaar fukki at ci ginnaaw da ngay gis ne melutoon nii bi ñu demee Europe dañ faa fekk sedd bu tar sedd boobu nit ñu ñuul ñooñ sax nañ fa lu tolloog ñeent fukki junni at bañ ko fa amee seeni yaram ci la tàmbalee soppiku doon ko weex loolu lu neex a expliquer am na benn borom xam-xam bu ñuy wax Yves Coppens tubaab la français la loolu da koy saxal tey jii boo seetloo ñun suñu moodu yi ku ci tàmbalee tukki bu dee yéen a ngi am seetlu bu demee am fa juróomi at wala fukki at boo ko gisaatee da ngay gis ne bu ñuuloon da ngay gis yaram bi tàmbalee leer parce que climat bu sedd day furil sa yaram bi da koy leeral kooku bu amee doom ji moo koy gën a xees doom jooju bu amaatee doom day xees boo koy topp di ko toog ba ay fukki junni at ak nangam ka mujj ko day mel na tubaab yi kon tubaab mooy ku furi mais couleur bi wér mooy nit ku ñuul loolu nit ñuul dañ ko war a xam waaw dañ ko war a xam kon nit ku jaune amul yooyu yëpp amul yooyu yëpp yeneen tubaab yi ndax biñ bëggee faagaagal ñu ci wet googu mooy li ñuy wax polygénétisme mooy ñoom dañ ne àdduna kat bi muy sosu nit ku weex daa sosoo fële nit ku ñuul sosoo fii tubaab sosoo fii nangam fekk loolu amut loolu jamono dem na ba loolu ña ko daan wax sax fi mu toll dañoo rus ndax li ñuy wax les spécimens mooy xeeti nit ñi nga xam ne ñoo mas a am ci kaw suuf spécimens yi nit ki ci njëkk ñuy wax les australopithèques yooyu xam-xam bi ñuy wax archéologie moo koy gës mooy ñi nga xam dañuy gas ci suuf di génne ay outils alaat yooyu buñ ko génnee nag di ko càmbar ba xam ne lii nangami at la am ci kaw suuf biñ koy càmbar yi ci gën a yàgg Afrique lañ ko fekk Europe yi ñu ci fekk mooy li ñuy wax l'homme de Néandertal ak Homo sapiens moom lañ fekk Amérique moom lañ fekk Europe te yooyu yàggunu mais yi gën a yàgg tàmbalee Australopithèque l'homme de Néandertal yi ci gën a yàgg Homo habilis li ñuy wax Homo erectus yooyu ñi ngi ko fekk Afrique te ba fi mu toll may wax ak yow nii amagut Europe fu ñu defee découverte génne fa koo xam ne Australopithèque la ci xeetu nit ñooñu amut kon nit ñi njëkk ci kaw suuf xayta li ñuy wax civilisation bi njëkk a am ci àdduna Afrique la amee war ngay dégg ñaan Afrique est le berceau de l'humanité fi la nit bawoo xam-xam bii di mathématique li ñuy wax xew xam te moom la français wax physique li ñuy wax mel xam te mooy chimie li ñuy wax ndundat te mooy science de la vie et de la terre xam-xam bi lay jàngal ndox ak nit ni mu bindoo baat yooyu am na ci wolof xam-xam yooyu nit ñu ñuul ñoo ko njëkk a jàngale ay ati at ay junni at mu réeraat parce que développement day wër développement aaye la rek tey da ngay aaye suba keneen aaye ginnaaw suba keneen aaye Amérique gii jamono bi dan ne moo gën a développé ci àdduna bi mais boo delloo téeméeri at ci ginnaaw Amérique gën te war a développé am na ñeneen ñu fi nekkoon nga delluwaat am na ñeneen ñu fa nekkoon
kon lu tax nit ku ñuul war a xeeb boppam ba nga xam ne moom làkkam da koy jël sànni ko ci ginnaaw. sànq bi may liir fee maa ngi gis ñu bind œuvre yi nga xam ne ñi nga xam dañoo bind thèse bind ko ci sëñ bu mag bi sëñ Tuubaa ma koy xool waaye téere yëpp arab la mu wóor ma naan ñi ne leewam ñi ko mën a dawal bëriwut bu doon wër ci saal bi ñi ko dawal sax bëriwut waaye ñi ko mën a dawal bëriwut ana tey buñ ko bindoon ci wolof ku dugg dawal ko waaw foofu sax damay profité xam ne am na kippaango gu mag li ñuy wax kuréel gu ñuy wax WAX moom la ñuy wax wolof ak xam ne ñoo xam dañoo jug nit ñu gëm seen bopp sosu kuréel tàmbale ndax di jàngale wolof nga xam da ngay ñëw ñu bëri jàng nañ ci da ngay ñëw ñu jàngal la wolof ci ñetti weer nga man nos wax man mbind mu set waxuma ndax ñi nga xam dañuy bind wolof bu ñu bëggee bind xaadim di bind KH yooyu moom dafay war a jeex ak di làkk di waaye ne arab nga gën a dégg ci wolof wala ngay làkk di waaye ne français nga gën a dégg ci wolof sama français leerut sama déggal samay wolof leerut nga xam loolu day mel ne mbirum tàgg fan nga mas a gis ab français buy làkk naan sama français leerut wala ab chinois buy làkk naan sama chinois leerut mais ñu Afrique ngay dugg gis sénégalais bu taxaw di làkk naan sama ngeen baal ma samay wolof leerut bu defee loolu sax da ci daal di yëg boppam loolu day mel ne aw tàgg ci moom wala ku ne man sama français leerut jubloo wax ne anglais laa dégg wala arabe laa dégg waaye léegi boo déggee arabe na nit boroom xam-xam yépp dañoo dëppoo ci ne nit mënta sos pour mu sos dara lu am solo la muy sosee xam-xam ba da koy jànge ci làkk wi mu nàmp boo gisee ba tey Sénégal wala Afrique sax laay wax mënuñoo sos dara looloo ko waral tomb bi mi ngi nii mooy jàng wuñ ci seeni làkk ndax làkk jàmbur boo ci jàng lii ngay man guux yàbbi ma mbokkal ak tari loolu ngay man ndax réew mi ba tey wàllu télécommunication wàllu woo jël France ñoo ko yor te pourtant am nañ ay docteur en économie ay docteur en mathématiques xam-xam boo jël am nañ ci docteur ñooñu ana ñu luñ man conférence donc la ñuy def man conférence dafa bëri ba ci arabisants yi boo xoolee école arabe yi booy loolu lañ leen di jàngal ay bind ay way ay conférence ay nangam mais loolu fu mu jëmee réew loolu jëmewul réew kanam da ngay gis ku bind way ci arabe réew mais après lu muy jariñ bind ko ci wolof nit ñi xam ko loolu amul benn sens kon yooyu mooy yi ñuy téye te loolu li ko indi mooy ak yaras tamit ñu war a xoolaat ne ñetti xeetu école yi fi am lu mel ne arabisants yi boo ko jëloon benn par benn jël ñi nga xam ne ci réew mi dañuy jàng arab wala tey nga jël ko ci Touba gi rek njàng mi fan la leen jëme loolu bu ñu ko doon posé danañ taxawaat xool suñu école yi tëggaat ko weneen tëggin bu bokkut ak nii muy doxe ndax man jaar naa xam naa li ci ne arabisants yi fi jàng ku ci am bac parce que système arabe bi ay nax la ba ci franco arabe bii ñu indil système la boo xam ne nax la ndax mathématique dëgg doo ko ci jàng fi ne amut benn arabisant boo xam da nga mën a am bac mën a suivre médecine amut science mënut a nekk yow looy suivre li ñuy wax littérature ay mën a way mën a bind ak mën a nàngam ñu ci ëpp bu ñu amee bac daan ne ma daw Égypte ma daw Arabie Saoudite ma daw nàngam ana ñooñu bi ñu ñëwaatee xam naa ci lu ëppi téeméer ci dëkk bi ana lu ñuy def ñenn ñi ci école yi la ñuy tàmbalewaat di jàngale loolu fu mu jëmeem réew ba ci tëli bii rek bu ñu koy defar dañuy woo ay Chinois ba ci jumaa ji lu ñu ci def fi dañuy woo da ngay romb ay marocain ngay gis ay japonais ay Chinois ñoo ngay gis ñuy tibb ciment bi ñoom liggéey doole ñoo koy def yooyu la ñu war a waxtaane loolu jafe-jafe la kon système bii ñu tëral njàngum arab mi jëmewuñu fenn kon dañ ko war a taxawal bu ma jëlaatee beneen système bi muy ñi jàng français nga xam ne may jaar naa ci ba yegg fan ca yegg ca université ba jëmewuñu fenn la ñuy jàng du dara moo tax bi ma yegsee ci licence sax laa xam ne ñii ay tappale la ma taxaw man xool leneen lu ma def ndax njàng moo xam ne amul maam li ngay jàng doo ko pratiquer daanaka ci théorie rek lay am dan lay wax prof bi day ñëw toog ñeenti waxtu di wax rek yow ngay bind boo demee di am na bis may prof bi ñu yor mathématique ma koy laaj am lu ma koy laaj ci wàllu xamdu mu ne ma yii nag bu fi ne di sonal sa bopp yii daal fii moom guux yàbbee fi am xamal na ne daal bu fi ne di jéem a laaj nangam ak nangam demal mbokkal bu examen jotee imtihaan yi nga ñëw tari mu jeex bul sonal sa bopp nga xam ne loolu du am njàng ñi naan ay docteur ci mathématique mënuñoo defar dara lii sax mënuñ koo defar kon ñooñ ñi ngi ne xas ci dëkk bi Sénégal boo soxlaa docteur ci wàllu wu ne mi ngi fi ne xas économie mathématique physique chimie lépp a ngi fi ana lan lañ defar dara arabisants yi tamit ana ñi jàngi woon ñëw ana luñ def lu toog waxtaan def ay thème ak i conférence ak i thème am ban réew la doxal
ay waxtaan nga gis xale yoo xam ne sax dañ leen di jàngal ay nu ñuy waxtaanee nu ñuy nàngam loolu fu mu jëmee réew ko kenn mënu cee développé kon ñaari xeetu jàng yi fi am yëpp benn baaxu ci bu dee ñi nga xam ne ñoo ne ci daara ji muy ñetteel bi ñooñ sax ñoo ci tane ndax man ba ma ca jaaree sama xel man ca la yokk man bi ma bàyyee njàng mii jaar ci daara ji man ci laa yëg ci yokk parce que ñooy vrai entrepreneur yi ci foofu da lay tàggat daara ji da nga jàng alxuraan bokkal da nga jàng xam-xam waaye boo noppee ñu ngi lay tàggat sax ngay Touba gii boo ko xoolee tey mooy deuxième ville économique du Sénégal est-ce que Touba am nay fonctionnaire Touba bëriwul ay fonctionnaire ay Kaolack ay Louga ay Saint-Louis ñoo ko ëppi fonctionnaire waaye Touba ñan ñoo fi nekk ay entrepreneur bawal yu am fulla seen bopp buñ jàngee mbokkal jàng xam-xam acca nax sos dara moo xam saretu mbaam la ñuy tàmbale wala ñuy jaay keccax wala yéet tàmbale jëm kanam mais xoolal ñi ñuy wax fonctionnaire bi ana lan lañ taxawal ci réew mi kon ñaari école yëpp jëmut fenn dañ ne nax ban boo xam day wax ne bokkut ci xel mu rafet nit romb la di dox dem ba dikk nga xam fa mu jóge ak lam def nga teg ci sa bët ba pare bëgg a jaaraat ci yoon woowu kon arabisants yii di jàng tey wala ñiy jàng France war nañoo taxawaat xoolaat li ñuy jàng lu mu yow ñi ne sa kanam nga xam ne ñoo la raw ñëwee deful dara yow nga toppaat yoon woowu moo tax système bi dañ ko war a soppi ko mooy lan ñu bëri ñu ngi naan nañ soppi système bi waaye ñoom it buñ nee nañ soppi système bi amuñ solution teguñ fi benn solution man solution bi ma gis ne buñ soppee système bi mooy lan soppi gi mooy ci làkk wi lañ koy soppee mooy xel mu rafet moo nanguwut nit ñu koy jàngal ci làkku jàmbur maam làkk yi nga xam ne ci leen lay jàngalee xam-xam misaal rek ma jël misaal mu gàtt lu mel ne diine man daanaa jàngale ci daara ji ay tasawuri si xaar ndax joxa daayil xaaj masalik nangam ak nangam waaye ba ma ko bàyyee yàgg na ndax mag daraan jóge fa la nekk commerçant ñëw ne ma jàngal ma mais damay gis man ni may sonne ngir mu jeexal tasawur si xaar ak moom ni muy sonne nga xam ne ñu ci bëri bu ñu ci jeexalee ñetti xëj wala ñaari buntu taxaw sonn bi ma tàmbalee gëstu wolof ba yu ci bëri ma koy firil sama bopp di leen ko jàngal am ci ñoo xam ne weer wala du mat sax weer ñu jeexal benn téere lépp seen diine farata yi lépp nga mën leen ko waxal ci wolof yàlla kenn la tàmbalewut fenn amul fu mu yem mooy aji kàttanal ji mooy ki not mais loolu léegi nga wax ko ci bambara ak pël ak séeréer ak arab ndax daa am différence mais benn la yàlla kenn allahu waahid nga ñëw na ci wolof yàlla kenn waaye am na ñoo xam ne bu ñuy wax allahu waahid dañ koy yëg ñoom waaye bu naan yàlla kenn la duñ yëg dara loolu mooy yaras loolu yaras la loolu mooy li ñu sonal waaw yooyu mooy yi ñu sonal tañ war ko fee jëlee waaw kon diine bu doon diine tey jii xale yi buñ mbokkalee alquran ñun diine temps bi ñu ciy def di ko jàng dafa yàgg bi seen moo ay at lañ ciy def moo tax gone réew mi boo leen xoolee buñ paree ci diine yi ay yambar la ñu doon dañ nogom yi mënuñoo yëkkati dara parce que mage nga fukki at nga mbokkal alxuraan di jàng diine ba ñaar fukki at ak juróom wala sax léeg-léeg fanweeri at nga gis koo xam ne ba tey mi ngi tërlu moom xamul li xew loolu coono la te pourtant diine bu doon nit ki da koy jàng ci làkkam tey jii boo demee Iran lu lay jàngal ci diine ci seen làkk woowu lan la koy jàngal moo tax xale yi benn at ñaar gën ngaa bëri ñetti at li am solo li mënta ñàkk sa diine lépp nga xam ko daa ciy pare dem liggéey ñu formé la nga am loo man yow di yëngatu mais fii xale yi koo gis maam yaram yi ci foofu mooy njëkk a yambare day nooy parce que yor téere dem jàng kese kii moo koy def ki nga xam ne day jàng làkku jàmbur foo ko fekk jàng kese lay man mënu koo booleeg liggéey mais tey boo demee ci réewu tubaab bi lu mel ne tey nga dem France wala Italie xale yi toll collège irndaadi bi dañuy boole di jàng ak di liggéey xam ngeen lu ko waral làkkam lay jànge sa làkk boo ci jàng dafa yomb li ngay jàng jërul nga koy mbokkal ñun ngay gis fii suñu xale yi di mbokkal ay leçon histoire géographie da nga koy mbokkal histoire dégg nga ko SVT lépp da nga koy mbokkal bu dee ñuy jàng arab taarix dégg nga ko hadis yeeg lépp da ngay mbokkal mais ñi ko nàmp ñoom soxlawuñ yooyu làkkam la foo ko fëggee rek mu waxal la ko jóge fa mais ñun da ngay mbokkal di sonn mokkal googu mooy tax mënoo koo booleeg liggéey yow jàng rek ngay def ba ñaar fukki at da ngay jàng ba ñaar fukki at ak juróom ngay yor sab saak di dem ñu lay tëral loolu doxalutum réew te ñaar fukki at daa doon fekk nga pare ci njàng man ñi ma mujjee jàngal diine nga xam ne dañoo ñëw ma leen koy jàngal ci wolof laa leen ko jàngal amu ci kenn koo xam ne romb nga at lu dul ne la nga war a xam lépp xam nga ko noppi ca te ci wolof yi set laa la koy jàngal da ngay ñëw ma lay bindal léegi nga ñëw sax jàng ñetti bunt léegi nga ñëw jàng ñeent parce que wolof la da ngay wax mu xam ko jërul mu koy mbokkal bu ñëwaatee da nga naan ko ponki gëm yàlla ñaata la mu ne la nangam la nga ne ko yan ak yan mu lim nan la ñuy gëmee malaaka yi mooy la nangam la nga mu limal la
yan ñooy ponk nangam boo julli mu yàqu noo koy defare xam nga loolu wolof nit mënu koo fàtte mais di ko wax ci arab nga xam ne xale bi naan ko innahu ndaka moom kaana nekk na na xeetu njàng moom dafa xorom kenn xamul lu mu te mën na fee jóge booy gis ñun duñ bind téere yu bëri xool suñu kàggu mooy maktab bibliothèque doo fi gis téere yoo fi gis rek ay doxandéem a ko bind ñun duñ bind lu ko waral parce que jànguñ suñuy làkk buñ doon jàng suñu làkk kon li ñuy bind dana bëri jàng saw làkk foofu la neexee tey jii xaleb anglais bi nga xam ne anglais lay làkk ne ci réewam boo demee Angleterre xale bi làkk wi muy làkk ci biir kër gi maamam di ci wax ak moom magam di ci wax ak moom rakkam nijaayam papaam làkk woo bu demee école moom lañ koy làkkaat est-ce que yéen ngi seet li ma wax loolu dafa neex ci xel loolu dafa neex xale bi du sonn fi mu doon xaleb anglais wala français bu wàccee ci kër gi maamam sax mën na kaa waxal bindam baayam da koy mën a waxal magam mën na kaa waxal rakk ku ne mën na kaa waxal mais ñun ku jàngi wàcc boo demul kër Sëñ Abdou Lahad jaar këram Sëñ Abdou Lahad nangam bu fa gis nga ko mais sa yaay mun laa waxal parce que déggul arabe pourtant sa yaay la ëpp xam-xam man léegi damay tukki jaar ci garage yi toog ak ñi ni wax ay coxeur nga xam nit ñi dañ leen di faral di xeeb paa yooyu mais bu ma toogee ak ñoom dugg ak ñoom ci wàllu wolof ñuy waxtaan day mujj damay génne sama kaye ñuy wax may bind mu wóor ma ne ñii xam-xam lañ am waaye baaraas bi tee mënuñ ñoo jox xam-xam mooy làkk wi ñu tubaab bi ga mais sunu maam yi ñoo ñu ëpp xam-xam maire yi di jaay caaf ngay romb ci bitig yi fi ndool boo toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom wolof bu ñuy wax yow dañuy sotti ko ngay bind waaw baatu wolof boo soxla mën na la kaa waxal mais lan moo tax mënuñ ñoo waxal kon ñun olof bi nga xam ne tey jii mën na wolof parce que école bi ñuy jànge école continuité la xale bi dafaa war a dem eggale waaye wërta dem di tàmbale ab français bu demee école day dem eggale maam làkk yi mën na ko ci kër gi ba noppi ay noo tudd ak nangam xam na ko day ñëw ñu koy jàngal xam-xam moo tax ngay gis ci tubaab bi xale bu am ay fukki at ak ñaar di bind ay téere wala muy def yu yéeme bu ko defee gars yi di ko seetaan ci YouTube bi naan cëy tubaab bi mais lan kay làkkam kay dana ko man ci làkkam lay jàng loolu dara mais bu dee ñun jafe-jafe la xam nga ne ci kër gi bopp lañ koy wax loolu suñu xale yëpp xam nañ ko xale bi am ñetti at xam na ne bopp lañ lii bopp la lii nopp la lii bakkan la lii loxo la xam na ko ba noppi mais bu ñëwee ci école bi xoola ñun ni ñuy dofloo suñu xale yi jàngalekat bi daan ko déedéet lii du bopp de lii rax la bi mooy tet yow xale bi yow yaa ngi daaj ji lam jàngoon ba mu set wecc bëgg a sëfaan leneen te loolu fu mu am ci àdduna xanaa mboolem yónente yi yàlla yónni woon sax yónente yi nga xam yàlla dina yónni woon bi ñëwee di wax ak nit ñi yónente bu ñëw di wax ak sa askan da ngay xool la ñuy làkk nga wax ci ak ñoom mais foofu parce que yónente yi ñooy professeurs yi njëkk ci kaw suuf ñoom ñooy professeur mooy Amada Gundung mooy professeur waaw mi ngi noonu ñoom ñooy professeurs yu mag yi ban professeur ban yónente nga mas a gis muy wax ak askanam di làkk loo xam ne du seen làkk amul waaw Amada Gundung waaw moo tax ma ne conférence damaa war na am kere ak tableau nga xam ne cours laay joxe wale kon loolu amut kon xale bu ñëwee xamoon na bopp xam loxo nga ne ko lii tuddul loxo yaddun la tudd xaddun nangam ak nangam yu kenn xamut mu war a dem mbokkalaat loolu xoola coono boobu bu dee ci France nga ñëwee la lii mooy tête kii mooy nez lii mooy joue lii mooy main jambe mooy xale day gis ab xale bu yaru kay di mbokkal naan nez tête jambe jamono bi xale biy def loolu xale bu japonais bi moom ak chinois bi moom ma ngay jàng kooku ma ngay wëy parce que am ñoo xam ci sénégalais sax foog nañ ne buñ français moom mooy xam-xam japonais yi tey nga xam ne technologie bii ak chinois yi ñoo ci raw dañoo xamul baatu français sax xamuñ ko français yaa tuut boo génnee aéroport bii boo ko làkkee dal lay xoolaat anglais sax tane xale bu japonais bi jamono bi nga xam ne suñ xale bi ñun ñi ngi koy wax naan ko ay tet ak nangam keewam ma ngi jàng xam-xam ñaar fukki at lay am pare ñun fii ñaar fukki at ngay soog a tàmbale ndax fii yéen xam ngeen li may wax ñiy jàng arab bala ngaa yegg ci dégg làkk wi dëgg-dëgg ay at lay laaj ay at lay laaj daanaka booy am bac ci nga ciy xaw a tane te danga cee tane ñenn ñi sax wax sax duñ ko ñemee dañuy jaxasante boo leen làkkee arab dañuy jaxasante dem di saar ay film arabe ak coono bu metti te ñu waroon a teg ay matukaay yoo xam ne film bu dugg ci réew mi ñu traduire ko fi mu toll film yi ngay saan ñu koy def ci français bul foog ne français la ci anglais lañ ko joué 98% ci film yi ñu saan ci kaw suuf ci àdduna bi daanaka anglais la mais français yi ak japonais yi chinois yi hollandais yi ñoom dañoo am fulla gog film bu ñu joué ci làkku anglais buy dugg seen réew ñoom dañ koy firi ci français seen ndaw yi réew xam ko jóge fa
téere bu ñu gis anglais yi bind ko wala japonais yi ci làkk woowu ñoom ñu jël ko firi ko ci làkk wi ñëpp xam ko moo tax fi mu toll kippaango gi ma doon wax sànq muy wolof ak xam ne ñu ngi ciy def liggéey yu am solo gis naa liñ tàmbalee bind sax kenn bind ko te fi mu toll man sama kër kàggu laa ci am ci téere wolof yooyu sëñ Abdou Lahad mii da ci def liggéey bu am solo dégg nga ko boo sëñ Abdou Khadre Kébé bind na bu yàggu téere bu ñuy wax mboorum àdduna si mboor mooy histoire l'histoire du monde nga xam da nga koy lire mën a xam àdduna bi histoire bi ni mu demee te lépp ci wolof la dégg nga ko bu yàggut waa kippaango gi bind nañ kippaango mooy groupe bind nañ alxuraan ak xamtu muy alaaxa bi dox ci digg alaaxa mooy jokkale gi dox ci diggante alxuraan ak xamtu mooy science téere boobu génn na ak téere bu ñuy wax sàmm sa taar loolu nga xam ne jigéen ñi war nañ ko soxla nan ngay sàmme sa taar ba ci góor ñi ñu daa war a sàmm taaram sport yi nga war a def nangam te loolu ci wolof lañ ko bind waaw waaye ñun suñu réew yi jafe-jafe la maam ay nit cundum lu tuuti ci ay nit ñooy am xam-xam ne ci kaw dégg aw làkk teg ko seen digganteeg nit ñi di leen nax mais tey boo demoon France nit ñëpp a xam booy wax président buy wax ñëpp a xam li muy wax yéemoo kenn mais réew moo dem boroom xam-xamee di yéem askan wax demaguñ te mooy suñu réew mi ñaan diw ak am xam-xam naan fekk aw làkk doo nga la dégg amul xam-xam aw làkk la dégg mais bu doon tey ci wolof lay wax ngay xam ne kon ñëpp a yam li ngay wax ñëpp dañ koy mën a xam daal fiy jóge waaw te loolu war nañ koo roye ci ku buñ delloo ci ginnaaw ku mel ne sëñ mag bi da ngay gis ne ku bëggoon wolof la fi nga wax ju la wax ne la sëñ bee ko wax seetlul wax yéen wolof wax ji du yàqu wax ju set lay doon day rafet da nga koy dégg ça sonne li naan ça sonne bien à l'oreille ni muy sonee sa nopp day neex da nga xam ne lii wolof la waaw da nga xam ne lii wolof la kon ñun dañoo war a fonkaat suñu bopp indiwaat làkk wi teg ko di ci jàng loolu nag teewut waxuma ne duñ jàng yeneen làkk parce que tey boo demee Japon danañ japonais la ñuy jàng maanaam dañuy wax langue de base mooy langue bi nga xam ne ci ngay jànge xam-xam wala ñuy wax langue de base langue boobu wërut a nekk weneen làkk wudul làkk wi nga nàmp léegi nag boo paree da nga jàng yeneen làkk parce que jàng làkk yàggul man mii am naa plateforme boo xam ne dama ciy jàngale français dama ciy jàng ay nit ñoo xam ne ay ñetti weer ñeent juróom weer ñu dégg français mën a lire mën a bind ba ci bind dama koy jàngale ci loo xam ne matul weer man ndax nii ñu ñuy jàngale français ay tappale la tubaab bi ñoo ko fi teg téere yi nga xam ne ñun ci la ñuy sukkandiku di jàng arabe wala ci la ñuy sukkandiku di jàng français ay nax la man yàgg naa ci jàng dem naa ba càmbar loolu xam ne loolu lépp ay tappale la parce que téere yi ñuy jàngale ci français ñun ci école bi yi ñu doon jàngal yooyu tubaab yi ñoo ko sosoon te biñ koy sos nit ku ñuul taxutoon ñoom dañ koo bindoon ngir ñoom bu ñuy jàngal seeni doomi tubaab te ngeen bàyyi xel tubaab bi buy jàngal ay doomam ñu ñuy jàngal dégg nañ tubaab ba pare dégg nañ français kon kooku jafe-jafe amu fa yow nag xale bi ngay jàngal déggul français gis nga kon est-ce que ñun waruñu woon a bind suñuy téere bopp moo tax man téere bi may jàngalee iji dama cay defar saaba sa bopp man waaw saaba sa bopp boo xam ne ku ñëw ca laa lay jaarale xool jaww ji ni mu mel ma jàngale la ko noonu nga xam ne tey bu ma lay jàngal français bu ma nee ba a ba comme jàngoon nga arab may la ba boo commencé ci kaw muy ba kon français tamit ay masque la am boo nee a o u e i yooyu moom les voyelles ay masque la tudd parce que nit noonu lañ koy jàngale dañuy wax ne làkk wu ne kiis la ca morom ja nit ki làkk wu mu dégg da koy dimbali ci mu mën a déggaat yeneen i làkk kon loolu buñ ko jëloon jàppe ko noonu da nga xam ne kon jàng français du lu jafe mais nit ñi koy jàngale day yàgg day jël ay at nit ci nekk ba terminal daanaka aw làkk lay man mais mathématique bi muy jàng du ci mën a defar amul lu mu ci mën a defar ndax ñun ñii ci leen jaar man sérieux laa def dara mënuñ ko tey jii prise bii bu jekkoon jekku yàqu man mënuma ci dara te pourtant jàngal lañ ma ko mais loolu mooy njàngum tappale njàngum théorie mooy tappale di wax ni rek ndax yii bu la koy jàngal dañoo war a ñëw daal di rocc yàq na la roofal nga defar américains yi noonu la ñuy jàngee bu yàggu Tuubaa gis nga fi gone goo xam ne gis nga benn matériel bu mu fi defaroon da ngay ñëw tàllal sa loxo dégg nga ko xeetu café googu gis nga ko te pourtant kooku jàngut man ñi ma gis ñu xarañ ci réew mi sax jànguñ man bis sax dama naa ñi jaar ci école yi ñooy yambar yi nga xam daanaka ñooy tardeel man ci laa bokk sama bopp laay tàmbale ndax yoroon naa kaye boo xam ne tàmbale di ci gëstu xale yi xarañ yi nga xam ne ñoo commencé def am na xale bu ñuy wax Mamba Ndiaye boo duggee ci YouTube bi da nga ko gis xale boobu wàllum rëboo ni mu ci mel kéemaan la te pourtant amagu doon sax bàkk am na ci keneen ku ñuy wax Taala Ndiaye yaakaar naa nga xam ne defaroon na oto boo xam ne mooy oto monoplace yi nga xam ne benn place la moo ko defaral boppam musta jaar ci école Touba gi xale yi loolu la ñuy sos xoola tey Bawol Bawol yi ay entrepreneur yu mag lañ luñ jàng
moo tax am na benn waay bu doon waxtaan ak benn waay mu ne ko yow de machine yi ni nga ci xarañe boo jàngoon français da nga ci gën a aay de mu ne ko bu ma jàngoon français na yow mii laay mel yow jàng nga français ma raw la ci kon bu ma jàngoon na yow laay mel nga xam ne ñi jàng tubaab ñoom ba tey loolu lañ gëm ñoom fi mu toll bu ñu gisee ko aay sax dañ naan yii kii de bu jàngoon français dana garaaw fekk yow mi toog jàng ba mënoo ko kii jàngul mën ko kon kaay yow yaa war a wax ne man bu ma jàngutoon danaa aay yaa war a wax loolu moo tax xeetu yaras googu foog ñu dindi ko ci suñuy bopp fexe ba ndaw ñi gëmaat làkk wi te ndax làkk yi bëri na xeetu wax yuñ ci wax yoo xam ne tegewut làkk sàngam moo gën làkk sàngam am na mag ma ci doon waxtaan sax mu ne ma làkk arab boo gisee mu gën yeneen làkk yi da ngay gis ne arab ni mu gënee wolof bi buñ koy bind da ngay tàmbalee làkku ndeyjoor la ci ndeyjoor ngay tàmbalee moom jëm càmmooñ làkku ndeyjoor la moom gis na mooy baax gi te bu dee yéen seen làkk yi ngeen di bind càmmooñ ngeen tàmbalee jëm fële ma ne ko man de kon bu dee loolu man kon bii ma gënal man wolof bii nga xam ne càmmooñ la ñuy tàmbalee ndax yooyu ay lay dong la lan laa ko ca tegal dama ne ko ndax bu dee loolu man damay gis ne ko nit bu tàmbalee ci lu bon càmmooñ man ma tàmbalee ci lu bon mujjee ci lu baax moo ma gënal tàmbalee ci lu baax mujjee ci lu bon ndax bu dee mbindum arab mi kon ndeyjoor nga tàmbalee faaw càmmooñ ngay jëm kon yow fi nga tàmbalee baax na waaye fa nga jëm baaxut di waaw te bu dee mee moom dëgg la càmmooñ lañ tàmbale waaye foo jëm ndeyjoor te ku nekkee mujj gu rafet ngay ñaan moo tax xeetu lay yooyu nga xam ne daa am ñoo xam dañ koy gëm te fekk taxawut amul fenn fu yàlla wax ne làkk sàngam gën na sàngam amul ay nit ñoo ñëw napp la gëm loolu la seen làkk ay arab wala ay anglais wala ay français xamal na ne daal làkk wii moo gën a taxaw mais loolu amut làkk yëpp a yam man def naa fi conférence fii ci université Cheikh Anta Diop saalu mag bi ma ñëwee ki doon def ko ki njëkk a wax ab français la daa wax ba noppi ci français la woon def conférence saal bi fees dell nit ñi na tekk ci français la woon wax bi mu noppee man ñu jox ma kàddu ma war a wax damaa présenté wu tuuti ci français ne leen may leen ma ndax ma wax ci wolof ndax man damay yëngu ci wolof tàmbale di wax ci wolof di wax bi ma tàmbalee wax ci wolof saal bi di yëngu ndax nit booy wax làkkam ruuwam ngay laal bokku da ngay làkk fi mu mënoon làkk anglais da ngay gis kii day wéeru fee kee di nelaw xamuleen li may wax mais bu dee wolof da nga naan xefet di ma xool parce que li may wax dalay laal ci sa identité la bokk bi ma tàmbalee wax wolof tubaab bi moo njëkk daan may kobos na ma looy wax ndax dangaa tàmbale rek ñii di yëngu saal bi yëngu ma ne ko li may wax daa bokk ci ñoom wolof laay wax ak ñoom nii te daa bokk ci ñoom yow ndax li nga doon wax ñu ëpp ci saal bi sax xamuñu nga xam ne tubaab bi daa mujj wala ne ñoom sax boo gëmee sa bopp ci la lay fonk bis boobu bi conférence jeex daf maa invité ñoo bokk añ mu may laaj ci wolof ma koy leeralal ci mbindit mi nga xam ne ca lañ nekkee waaye ba fii may wax ak yow nga xam ne korog bi may waxtaan naa ba yëkkati wan leen sama caaya ji ma sol ñëpp di ko gis waaw ngir wan leen sa culture ndax nit foo dem da ngaa war a wane yow li nga am mais doo doon aji yaras yoo xam ne yow foo dem rek yëkkati leneen waaw ba ci tubaab yi fi mu toll ak anglais bu la gisee nga gëm sa bopp ñoom dañ lay fonk da nga xam ne yow mii du foo nelawoo mais bu la gisee ndax am na sama benn xaritu allemand boo xam ne bis sax daf ma koy dara ma bu yàggul ñi ngi waxtaan ma ne ko man daa am école yi ma bëgg a taxawal ay Touba di ci waxtaan ak moom mu ne ma yéen ndax da ngeen a xoromu de mbaa du ci làkk français ak yooyu nga ci lañ koy jàngale ma ne ko déedéet bii de ci wolof laa ko bëgg a def mu ne ma parce que man li may ñëw Sénégal saa su ma ñëwee ay mbuur ak yooyu di waxtaan ak ñoom damay mbëkkanteeg nit bëgg mu wax ma ci seen làkk wi man ma xam ko ñi may làkk ay français ñoom dañoo dem ba xam ne ñun dañoo yaras parce que tubaab bi ñëw kooku làkkam dégg na ko yow xam nga li taarafoo boobu ne ci wajuraat li taarafoo li ngir xamante lu mu indi yow daa am looy indi kee am lu mu indi ngeen boole nga jox ko mu jox la waaye li taarafoo goo xam ne yow amoo dara bu ndajee fa ñuy weccaxtu ko yow da ngay jël waaye amoo dara loolu mooy li ñu dal te làkk wolof doon làkk wu gànjaru ñu ci ëpp ci ñun buñ ko yàqee sax duñ ko yëgal seen bopp te fi bu ma juumoon léegi ci baatu arab nga gis gars yi tàmbale di ma xool bu ma juumoon ci baatu français ñu tàmbale sëñ bi de nangam ak nangam te fi ñu bëri bu ñuy làkk wolof dañ ciy def ay njuumte sànq maa ngi dugg ci saal bii ci daara kaamil xam naa waras na cee waxtaan ngir bu ñuy yaxalati mbind mu wolof mi mu doon ci mbind mu set mbind mii tiim ma rek daaray kaamil gi kamil lañ bind lii du kaamil la kon yooyu dañ ko war a bind ñaari français sax làkk wi dafa doyadi français parce que français fi mu toll amul ci biir français amul teqale diggante ak
amu ci français de fi ndool boo doon bind Amadou xam nga agi dafa xëcc Amadou ak Amadou bokkuñ te pourtant français arag lay bind boo doon bind Abdou agi dafa gàtt arag lay bind kon français amul lu teqale diggante a ak a amul lu teqale diggante o ak o loolu boo ñëwee sax am na ci arab dafa am ba am baa am ta am taa wolof tamit noonu la mel daaray kaamil daaray mais du daray kaamil doo ko wax mais daaray kaamil kon ñaari a la war a am loolu waras na koo xoolaat xam ne buñ loolu kuréel gi ma bokk ñu ngi ciy def jéego yi am solo ñu koy wax wala fa xam le tey jii booy seetlu télé yi da gis na léegi mbind mu set la ñuy bind ci wolof yàqatuñ ko ndax kuréel gi woo na leen tàggat fa ay ndaw ba fexe ba bu ñuy bindati wolof moom na wolof gi set moom te boo demee Dakar wala ci yenn mbedd yi bu dee yaa ngi koy seetlu orange wolof yu set la ñuy bind yàqatuñ ko waaw bindatuñ xë di bind kh xë boo koy bind ci wolof bii ngay bind xë mooy x bi loolu rek mooy xë waaye du ay kh booy bind ñë doo bind ab g akub n déedéet ñë mooy da ngay def në combañ ko ca kaw tey jii fi mu dool loyukaay am na ci wolof ñu bëri dañ ko war a yëg loyukaay mooy clavier am na ci wolof clavier boo xam ne lépp wolof la ba ci man mii sama nosukaay mooy ordinateur boo demee wolof la fi mu dool bu may dugg daan ma sa baatu jàll loolu la may bindal man ci wolof laa ko programmé daan ma sa baatu jàll mooy mot de passe ma laa di bind mu ne ma yegsi nga lépp wolof la image mu bindal la nataal nangam voilà baat yooyu dañ ko war a xam booy dugg ci internet mooy lënd gi internet lënd lay firi lënd gi waaw lënd gi mooy internet waaw lënkaay mooy connexion lënkaay démb de lënku naa waaye yow daa mel gisuma la ci mbaalu jokkoy daa mel lënku woo démb loolu mooy daa mel démb de maa ngi ci biir waaye yow daa mel la connecté woo waaw lënku ak lënkaay wala foofu ni mu riise mbaalu jokkoo yi moom la ñuy wax réseaux sociaux loolu rek la firi baa di réseaux sociaux mbaalu jokkoo yi fa nit ñee daje di waxtaan mbaalu jokkoo yi loolu kon nit ñi dañ ko war a xam téléphone ñu nga ne jollasu waaw fan yi wóowuma la ndaxte sama jollasu gi daa am jafe-jafe jollasu ma ngi téléphone di jollasante baat bu yàgg la baat yëpp ñu ngi fi woon na mais ñun nguleer gis nga ko waaw nguleer gi ñuy waxee mi ngi nii waxukaay gi nga wax nosukaay kii ni ñu koy waxee ordinateur baat yi dañ ko war a xam ñun di ko wax di ko jëfandikoo man fulla googu laa ci am fi ndool ku may waxtaan baat yooyu laa lay wax yaa xam ndax yaa may laaj na ma nangam nu mu firi may la mooy nangam nga jàpp mais du ma ko wax ci ay français wala nangam ci wolof yu set laa koy wax loolu mooy tax làkk wi jëm kanam parce que làkk dafa ànd ak mbatiit boo ko dul wax bu yàggee day dee te ku ne xam ne suñu làkk yi mi ngi dee te làkk yi bu dee fun jëm suñ doom yi ñëw duñ am bànneexu di jàng ci seenu làkk lu wut ne not gi ñu not day continuer di wéy ay français la ñuy jàngiwaat ak i arabe français yi gën ñoo not arabe yi gën ñoo not ñeneen gën ñoo not moo tax ñii fi nekk ñëpp la ñu war a faxas ba mu set sosaat ay école yoo xam ne gone gi day jàng alxuraan mbokkal xale yi léegi dañuy mbokkal balaa fukki at buñ mbokkalee xam-xam bi jurul jàngal ci arab ak yeneen làkk nañ ko jàngal ci wolof benn at ñaari at mu jóge fa bu noppee nag ñu jàngal ko xamtu science bu yàggul man maa ngi ci def ay vidéo nga xam ne di ci jàngale màndaxe ci wolof tey jii fii lii jàkkaarloog man lii ñeente lañ koy wax mooy la ñuy wax rectangle ñeente man na ma ne kenn ci yéen xaymaal ma ñeente bii mooy calculer ma surface bi nga ne ma ñeente bii kat ngir ma man koo xayma damay def guddaay ful ko ci gàttaay damay jël longueur multiplier ko par largeur mu jox ma bayaal bi bu dee gàttaay bi ñeent la guddaay bi nekk fukk nga jël ñeent ful ko ci fukk mu jox la ñaata la lay jox ñeent fukk la lay jox xool ñuy xalaat ñeent fukk la lay jox boo jël ñeent boo ko fulee ci fukk ñeent fukk la lay jox bu defee mu nekk ñeent fukk yooyu mooy bayaal bii loolu fi ndool bu ñu ko jàngaloon xale yi ba ci fii ñu toog bulu mooy saal fii ñu nekk mooy bulu bi da ngay mën a woo xale bee na ko xaymaal ma bulu bi léegi mooy la bulu bi nangam mètre carré la ci wolof waaye munu ko ndaxte ci France lañ ko fay jàngal kon yooyu jafe-jafe la jafe-jafe yu mag a mag a mag kon gis naa ne xeetu école boobu lañ war a sos ñaareel ba itam mooy lu mel ne dëkk bii Touba xalaat yooyu man da moo ko fi am waaye doo gis sax ku ko gëm wala ku la ca jàppale
lu tax Touba ko war a jàng rek da ngay fay te état bi ñu ne état démocratique la nit daa war a jàng du fay man mii mais jàng Kaolack ba dem terminal fayuma état moom yar parce que boo jëndee tàngal juróom état lekk na ci yow dërëm sa papa bu jëndee dara lekk na ci moom keneen lekk na ci moom loolu nax dala ko war a joxaat mooy yow da ngaa war a jàng gratuitement te doo fay kon loolu nax buñ taxawaloon ay école bi seen ma xalaat ci gox-gox Daaru Xuddoos am école Xayra am ko benn am ko école yoo xam ne comme ni ma ko waxee nii lay mel du doon comme suñ école yi comme jëmewuñu fenn dañ ko war a taxawal ñi ci ne ñu woowaat leen loo foon mooy former leen waaw loo foon leen ci wolof leen jàng ci arab jàmbaar ngeen mais nañ ko yàq ci wolof nañ ko indi ci wolof nañ ko firi imam Xasaay li mu bind ci arab nañ ko am na ñu ko tàmbale ci kippaango gi ñu ngi koy firi ci wolof lu mel ne ayuhal walat ñu ngi koy firi ci wolof téere yu bëri mat nu boobu nga xam ne ñeent fukki at yi si boobu firi nañ ko arbahina naawiya am na ci wolof waxuma la dem ñu la koy tëralal mais yow boo ko amee nii fii fukki minute mën nga koo liir daal fi jóge fukki simili kon yooyu bu amoon xam-xam day daal di yomb xale bi mën a dem di jàngi xam-xam bi ñu koy jàngal ci wolof bu jàngee yooyu ñu jàngal ko xamtu bu noppee ci xamtu gi ndax ñu jàngal ko xam-xamu entrepreneuriat maam bu amee xalaat tey jii liggéey noonu la feese dell ci dëkk bi waaye fi ne booy wax ak ndaw ñi dañ naan liggéey amut loolu dara waralu ko lu làkk jàng bi ñuy jàng doo ko mën a gis parce que làkk yi da lay rëyal aw rëy da ngay yëg sa bopp ne yow da ngaa même boo nekkee ci kër jàng arab sore ci ñi des jàngul yow da ngay yëg ne yaa leen gën a kawe yow ba ci boo amee ay waajur da ngay jàpp ne yaa leen gën a kawe fekk loolu njuumte la làkk ak xam-xam bokkuñ làkk ndab la ndab yor sa ndab ndax dara nekku ca ngay puukar rew xel mu gàtt mënu ko weesu làkk ndab la alaat la làkk dañ koy jàng ngir mën a am xam-xam waaye jëmmi làkk dong du xam-xam dégg arab dong man cee way man cee bind loolu xamugoo dara dégg français ndaka noonu itam man cee lu ne nga man ko ja loolu taxul nga am xam-xam ndaka noonu anglais mais làkk alaal la jumtukaay la moo taxoon sànq ma ne kon amul làkk woo xam ne gën na morom ja kon xam-xam bi nu war a jàng moo tax xale yi ñuy xas ñuy dawal ay saret ay yu mel noonu wala ñuy def yu kenn xamu ñu leen di xas dañ leen a tooñ parce que jàngalu leen xam-xam nit ki bala nga koo xas day fekk da nga koo jàngal ba noppi bu ko deful nga soo koo xas parce que tey bu doon olof la ñuy jàng da nga gis ñu bind ay téere yoo xam ne dañ koy bind ci nan la ñuy jaayee nan la ñuy bayee booy commerce nan ngay def moo tax ñun ba tey boo xoolee Touba gi rek commerce bi nit ñi dañu am xam-xam mais commerce bi informel lay doon maam doo mën a avancer tey bu doon mag mi nekk France kooku dañ koy bindal doonte jaarul école bindal nañ ko téere yoo xam ne booy commerce bëgg mu jëm kanam fan ngay jaar moom day dem jënd téere yooyu di ko dawal commerce am day jëm kanam da ngay gis commerçant ab milliardaire lay ne foofu gis baykat boo xam ne ci ay pays asiatique lu mel ne ay Chine milliardaire lay doon ñun lu tax suñu baykat yi dépense kër gi sax mënuñ koo matale lu ko waral parce que xam-xam bi newu fi bu doon wolof la ñuy jàng ndax fi mu dool dañuy bind ay téere yoo xam ne nooy def ba mën a bay téere yoo xam day jëm ci wàllu bay suñ paa yi di ko liir boo bëggee jaay caaf wan yoon ngay jaar ba mën a jaay caaf ga di dox boo bëggee liggéey menuisier yan yoon ngay jaar fi noonu tubaab bi da ngay gis menuisier dañ ciy bind ay téere xam-xam mécanicien am nay téere xam-xam wet goo dem am nay téere nga xam ne tey menuisier boo duggee këram day am bureau boo xam ne ay téere wet googu moo cay nekk mais ñun amuñu ko waaw ñun kon jafe-jafe boobu lañ am kon ñun li ñuy tee développé kon la xam-xam la réew ngir mu développé na ci leneen waaw kon mbir mi foofu la toll xam naa yi ma ci bëggoon a yaatal yëpp du ci xaj waaye bu doon tënk li ma fi waxtaan rek mooy nit ki ñun dañoo war a gëmaat suñu bopp ci tàmbale ko ci der bu ñuul bi ñu gëm ne ñoo fi njëkk beneen couleur bu am ci couleur bii la bawoo muy nit ku ñuul loolu moom mooy li wér te boroom xam-xam yi dëggal yëpp loolu lañ yaxal loolu lañ bind
ku ci bëgg lu leer gën cee ma bëgg a xóotal mën ngaa dem tàmbalee lire téere Cheikh Anta Diop bi mën ngaa lire Nation nègre et culture wala nga dem lire civilisation ou barbarie da nga ca fekk li may wax nii ak yeneen borom xam-xam yoo xam ne ay tubaab la Cheikh Anta Diop lu tax sax loolu xam naa ay yeneen jotaay danaa ko ci leeral lu tax Cheikh Anta Diop bi mu ñëwee ci réew mi nanguwul mu jàngale parce que xeetu wax yi may wax moom la daan wax moo tax dañ koo bloqué ba jàngale wut ci réew mi Cheikh Anta xam-xamam kenn joxewu ko élèves yi di jàng français kenn liiru ci Cheikh Anta Diop kenn du liir téeram bokkut ci programme yi dañ koy écarté am na téere bu ñuy wax parenthèse génétique de l'égyptien ancien et des langues négro-africaines téere boo xam ne moo lay wan mbokkoo gi dox ci diggante wolof pël bambara séeréer swahili yoruba làkk africain yi xam ne ñun suñu làkk yëpp pël ak séeréer ñoo bokk fu ñu jóge te ñun xamuñu ko ma nga jóge ci Égypte gu njëkk bi ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay làkk yooyu mais xam-xam yooyu tubaab bi bëggul ñu jàng ko barrage lay teg parce que buñ ko jàngee loolu du ko arrangé te làkk wolof moo gën a yàgg fuuf làkk français gën a yàgg fuuf làkk yi ñuy jàng kon loolu dañ ko war a xam te nit ki bu déggee làkkam dégg weneen làkk da ko yomb loolu ñi ñuy wax linguistique yi maam malaamiñal yi malaamiñal mooy koo xam ne xam-xam dafa waa màcc jëm ci wàllu làkk nee na nit ki bu déggee làkkam dégg gu wér làkk wu muy jàngaat da koy mën a dégg mais ñun làkk wi ñuy jiital suñu làkk dégguñ ko mi ngi mel ne fi ndool xale yi man bu leen di jàngal ay homonyme ci français wala li ñuy wax ay synonyme bu may jàngalee synonyme dama naa la mooy bokk firi waaw ki jàng wolof fekk jàngaloon naa ko ci war dama naa la homonyme mooy synonyme mooy bokk firi mooy ñaari baat yoo xam ne ñoo bokk lu ñuy firi waaye bokkul nu leen di binde dégg nga ko lu mel ne kaay ak dikkal ay synonyme lañ ay bokk firi lañ léegi ma ne homonyme xëy na luy homonyme may ne mooy turandoo yow fi ndool kin la tuddee yéen a bokk tur waaye est-ce que yéen a nduroo waaye tur moom yéen a ko bokk boo tuddee Abdou moom Abdou la tudd may leen homonyme tamit ñaari baatu homonyme noonu lañ mel lu mel ne nga ne mère ak mère gii firi yaay ak mère gii firi géej ay homonyme lañ waaye bokkuñ xar ak xar noonu nga koy jëlee nga ñëwati ci safaan mooy contraire baat yoo xam ne dañoo safaanoo yéeg wàcc dem dikk gis nga ko yeewu dofe loolu bu koy xale bi da koo jàngoon ci làkk wi mu naam boo koy jàngal ci français wala anglais du ngeen fa taxaw da ngay jaar rek laal mu jàll mais nag buñ koy jàngal suñu xale yi fii ñu jàppee ko lu jafe ma ngay dégg ñu naan mathématique dafa jafe de mathématique diw de mathématicien la maam réel xam-xam yooyu fekk xam-xam yooyu du dara bu la ko jàngaloon ci wolof fii nga xam ne dootoo yéem kenn kon dañoo war a dellusiwaat ci suñu bopp donte ñu ngi waxuma duñ jàng yeneen làkk parce que man yeneen làkk yi jàng naa ko te dama koy jàngale mais nag nit ki dafa war a ngir mu doon nit ku mat dafa war a reenu ci boppam soo ko nag ubbiku ci àdduna bi moom la ñuy wax pour être un homme libre et équilibré il faut s'enraciner sur ses valeurs traditionnelles mais aussi avoir une ouverture aux apports du monde moderne maanaam da ngay reenu ci sa mbiri bopp soo ko ubbiku ci àdduna bi waaye tëb ubbiku ci àdduna bi te yow taxawu ko foo jëm da ngay daanu te loolu mooy li ñuy dal ñun suñ fondement baaxagut te ndax ñi ngi teg birig rek di yëkkati nax waaw ñi ngi yëkkati rek te fondement bi baaxut moo tax yàgg ci suuf la jëm waaw kon noonu laa gëmee ne kon réew mi moom tàmbaleegul développement kon ngir ñu tàmbale ko dañuy tàmbale ci xam-xam wolof ñun ñëpp ñu yem parce que réew mi bu naan fi ñu toll diw moo dàq jàng ci réew mi comme ni ko état bi di classé loolu amut moo dàq jàng ci lan parce que nit ñi yemale woo leen di le système il est antidémocratique il est acculturant il est discriminatoire ñett yi système bi da koo def maam yemalewul xale yi nekk Touba yemuñoo ngi nekk Louga yemuñoo ngi nekk Dakar gis naa fa kër yoo xam ne parents yi dañuy aaye seen doom yi ñu wax wolof est-ce que xam ngeen lu waral lool parce que xam na ne français lañ war a jàng te français mooy jumtukaay bi kon xale bu déggee français bu demee day raw moo tax xale yi raw ci école yi mooy xale yi nga xam ne seen waajur dañoo yaras dañoo complexe ñooñ doo ngay raw koo fi gis mu raw ba ci kin fi mujjee wax naan moo raw ci Sénégal di ko wax boo man bi ma gëstoo histoire di ko xool da nga xam ne bi muy xale ay tubaab lañ ko doon booleel muy waxtaan ak ñoom xeetu yaras googu ngir mu jekku làkk bi jekk googu mu jekku làkk bi moo waral bi mu demee ci école bi du tolloo gone mi ngi mel ne nga boole woon fii ñun ay wolof jël ay fukki français ak fukki anglais dugal leen fii ci salle bi ak ñun ñii toog di leen jàngal xam-xam langue de base bi nga def ko wolof xam nga ne ñooy jiitu de ñun ñii ñooy jiitu parce que français bi déggul wolof anglais bi déggul wolof kon si ndax boo ko dee xayma ci nu muy féeye kon yow nite woo si ndax da nga koy xayma ci nu muy yéege ci garab jën da nga koy xayma ca na muy féeye kon mënoo boole ñoo xam ne ci biir classe bi kii kër ga ay waajuram dañoo yaras fexe nañ ba mu dégg làkk bi kii nag déggul dara nga booye leen ñuy jàng nga ne kii moo raw kii kooku rawut moo tax kon système bi doxul bala ñu doon xam ko raw mooy ñun ñëpp ñoo yem ci làkk bi jumtukaay bi ñu indi ci école bi ñun ñëpp a ci yem boobaa ko raw ñu ne yaa raw te loolu amagul ci réew mi
moo tax réew mi mosumaa gëm ne ñi ni wax naan kii moo jiitu te élèves yi fukki élèves yi nga xam ne man gëstu naa leen ci fukki at yi weesu ñu ne ñoo dàq jàng ci Sénégal bi ma xoolee seen histoire ñu jàng bu ñu amee bac moom dañuy génn réew mi ndax gëmun réew mi jàpp na ne réew mi duñu fi amee xam-xam buñ jàngee ñëw tamit gisuma luñ defar man gisuma ko ñi ma ci jot a gëstu ñëpp gisuma luñ defar loo xam ne comme américains yi ni ñuy def benn xale jug defar dara jariñ réew ma man gisuma ñu def luur ne dañ naan nommé nañ ko DG directeur général muy fay ko 5 millions wala 6 di lekk boppam waaye gisuma lu mu jariñ réew mi ana kan lañ mas ne moo dàq jàng Sénégal moo wëlbati ko waa jariñ réew mi amut kenn du ci lim kenn jëlal moo xam arabisant yi kum ci mën a doon arabisant yi fi ñu doon xale yi ci jël mention très bien wala nangam gëmuñ sax réew mi xalaatuñ fee toog dañuy jàll dañuy génn waaw kon loolu jafe-jafe la xam naa kon damay yamale foofu waxtaan wi danañ gën a amaat ay occasion surtout sax man ak étudiants yi ak élèves yi ci ay jotaay yoo xam ne danañ man di def ay séminaire xam ne ñi ci bëgg a jàng wolof danañ leen ko jàngal ñu man bind mi wax ji tamit ñu mën koo defaraat ba booy wax wolof doo ci rax ay baati tubaab ak baati angal da ngay wolof ju set wecc te doo ko yàq yooyu danañ ci gën a amaat ay jotaay insha allahu rabbi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp macha allah. waaw jërëjëf sëñ Abdourahim waxtaan wi am na solo lool ci fàttali rek dama ko fàtte bi ma koy aajar ci tàmbali bi moom mbootaay googu ñuy wax muy wolof ak xamle moo nekk seen farba maanaam moo nekk seen porte-parole comme waxtaan wi ci tënk wax xamal nañu lan mooy aw làkk nan lañ ko xamlee ma làmmiñal yi nan lañ ko xamlee ma mboor yi nan lañ ko xamlee naka noonu tamit ñëw na ci ñun ak gan roofoo ñoo am ci diggante làkk ak yokkute naka lañ war a toxale xam-xam yi nga xam ne tudd na ko fi sotti ko indi ko ci làkk wi ba buñ koy jàngal ndaw ñi mu yomb ci ñoom lu mel ne xam-xamu ndundat bi nga xam ne moom la ñuy wax SVT ak melxam bi nga xam ne moom la ñuy wax chimie ak physique nuñ koy waxee xew-xam physique naka noonu tamit xam-xamu xeltu muy philosophie naka noonu tamit xamtu muy science ak yooyu yëpp xam-xami mindaare yi yëpp rek ñu fexe ba xam-xam màndaxe muy mathématique ñu fexe ba sotti ko ci làkk yi ndax buñ koy jàngal gone yi diir bu néew a néew rek ñu daal di xam liñ leen di jàngal lépp te xam-xam yooyu mooy xam-xam yi nga xam ne mooy tax ak yokkute di am mooy tax ab dëkk di développé kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci nim yaatale waxtaan wi ak xorom si ci ànd yaakaar naa kenn nelawut moom tey kon dañu daal di jox rek sëñ Abdou Lahad Ka moom it mu doon ko ñëpp xam ci waar wi mu yëngu ci wolof mu daat ciy def ay njañse yoo xam ne ñëpp dana ci jëriñu sëñ Abdou Lahad bismillah. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله حسبي الله وما توفيقي إلا بالله بجاه جار البديع وقديم الشفيع بسم الله الذي القرآن قد نزل منه ابتدائي وأرجو عنده نزلا الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحلل منه العقد وجعله ذاكرا وشاكرا أبد فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما صدور قوم يشرحا للدين والنور والإسلام كل حين فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته noo ngi nuyu bokk yi fi teew di wax mbaa jàmm ngeen yendoo bëggante sax di baagante ci diggante martoog dékk bi ñu nekk te sëñ Abdourahim doon ko junju moo waral nu ubbee li nit ñi miin ku ko ubbee ci wetuk diine ne ko noon
na ngeen def mbaa yéen a ngi ci jàmm lañu tàmbalee. bëgg mu jege ko jóg wolof waaye ndem danoon ne ci diggante martu ak dékk, diggante ab lare akub dékk moo jur loolu. waaye noo ngi sant bu baax ci waxtaan wi sëñ Abdourahim doon def te indi ci ay tomb yu bari yu am solo yoo xam ne deesut man fu ne nga juqi fa, waaye foo ci tiboon tas rek dana am ak yaatal gu bari goo ci mën a def. lu jiitu loolu nag di am mbégte ci jataay bi, di nuyu bokk yu ko taxawal, waaye di jiital ci nuyoo boobu sëriñ Mouhamadul Moustapha Diatra moom bàyyi sëriñ Diatra di kër gi nga xam ne foofu laa jànge alxuraan, di ko jaajëfal ci bëgg xam-xamam ak fonk gi mu fonk xam-xam ak ndaw yi koy jàppale ci loolu bay taxawal jataay yi. Cheikh Mouhamadul Bassirou noo ngi teg nuyoo bi ci sa loxo ngir nga jàllale ko ci mboolem ñi ngeen seqal liggéey bi ak sëñ Ousseynou Diatra. di rafetlu nag maanaa wopp wi ngeen jël boole ko ci wopp yi ngeen tëral, maanaa thème bi ngeen jël boole ko ci thème yi nga xam ne yéen a ngi koy joxe ci koor gi di ko waxtaane. dara ëpp ci solo nag wopp wi, maanaa thème bii ngeen tànn ngir war koo waxtaane dara ëpp ci solo, maanaam benn ci thème yi ëpp ko ci solo, ndax lii day dellu ci sa bopp, dellu ci li nga nàmp, dellu ci ki nga doon. te néewaana nga gis ci jataayi waxtaan yi ñu koy jox gëdd ba ca war di ko boole ci seen tomb yi ñuy waxtaane. at yi nag gis naa ne bokk yi ñu ngi koy def ci béréb bu waxtaanukaay yi. danay faral di wax ne am réew du mën a jëm kanam mukk ndare dafa ginnaawal yaar lekkam ak làkkam. réew mu du lekk ak lekkam du làkku làkkam faaw dañ koy làkk wër rek. kon day yaar yoo xam ne li feeg bawunu ko xel fa nu bëgg a jëm, fa nu bëgg a dox ci ay jéego àgg fa dana jafe ngir nu àgg foofu. bu dee ci wàllu lekk gi ni ki économie, ni li nu dal ci wet googu moo nu nam ma dal ci geneen wet gi. bu ngeen seetloo tubaab yi li ëpp ci li ñuy dunde fii ci réew mi léegi ñoom ñi ngi koy jël di ko nal, di ko njambaan, di ko njafaan, di ko defaraat ay jus, di ko indiwaat fii ci réew mi, dina ko jaayaat def ko ci ay anam yu góndee yoo xam ne day tax nga xemmem ko. noonu ñu nu def nag ci lekk gi, bu nu yeexee nu def na ko ci làkk wi, ndax am na ay tubaab yuy ñëw fii di jàng wolof, te niñ koy jàngee yow mi dëkk ci réew mi boo góorgóorluwut ñu wax la ci làkk wi loo xamut, mën ngaa wax ba noppi doo ko mën a layal, te ñoom mën nañ koo layal, ndax lenn lu ne fexe nañ ba wutal ko ab teguwaay. yaakaar naa sëñ Ousseynou indi naa fii ay yoon ay tubaab yu jóge Amérique ñu ñëw fii ci béréb bi di ko seet si, te ñooñu leen fi indi woon dañ fay ñëwoon ngir jàng si wolof. ñu nga jóge ca biti doon nit ñu xonq, làkk wi ñor leen ba ñu ñëw fii ngir jàng si ko.
ma indi leen ba fii yaakaar naa loolu te nga ci sa bët. kon li nu dal ci wet googu mën na noo dalaat ci geneen wet. lii sëñ Abdourahim doon jàmbat nag li ko jur mooy maanaa réew mu ñu yilif ñetti téeméeri at yu tegal yilifuk doole not ko ci lekkam not ko ciw làkkam not ko ci mbatiitam bàyyandi ko bàyyi jaar ci bunt bi wëlbatiku jaar ci poxla bi mooy fenêtre mu mel ni dem na te demut li ngeen di woowee colonisation bi ba léegi mi ngi fi des moo tax anam gii muy jàmbat lu leer la lu manu la waaye nees di def ba jëmmal ko du yomb ndax ñi ko waroon a taxawee te jiite mbir mi gëm-gëm bi war ci loolu ba léegi nekkagut ci ñoom. la ci toppit mooy tërub système bi nga xam ne moom lañ tëralee njàngin wi maanaam tërub njàngum réewum Sénégal ba léegi dafa tugale maanaam defaguñ ko ci anam gi dëppoog gi réew mi tollool ci ay ndawam te loolu nun ñiy gëstu ci wet googu gis nañ ne sëriñ bi li mu ci liggéey kenn xamul nu mu toll. bokkoon na ci xeex bi gënoon a fés ci xeexam mooy fexe ba nit ki maanaam doon ki mu doonub sénégalais di jullit di nit ku ñuul. loolu sëriñ bi liggéey na ci liggéey boo xam ne bi nuy gëstu ci yeneen kër yi ci yeneen woroom xam-xam yi way ci làkku réew mi gis nañu li ci sëriñ bi def loo ko ci ay ñoñam kenn fekk ko ci su ko jaralee mu yar ci environnement maanaam ci kéewu moo xam ne sëñ bi fexoon na ba faxas kéew ma ba setal ko ci jikko ju dëppwut ak jikkoy jullit guddi ko jóg nit ku ñuul waaye ci làkk wu leer wow wolof ba kenn daawul ne ci biir kër sëriñ bi yaroo fi mbaa nga yaroo ci ñum yar ngay ñemee fésal waati tubaab mbaa ngay coluk tubaab kon moom teeloon naa xam ne diine du làkku kese diine du mbatit ñu bari bu ñuy demee ci réewi naar yi jàngi bu ñuy ñëw dañuy indaale mbatiitum xonqe nga xam ne dañuy jëlaale aaday naar indaale ko ci yëf yi ka jàngi tubaab loolu da koy dal sëriñ bi nag da doon fexe ba nga jàng diine xam diine te doo naare nga jàng boo doon jàng tubaab bi nga jàng tubaab te doo tubaabe ni sëñ Abdourahim doon def léegi moo taxoon kenn daawul ne fig ronam daan fésal waati tubaab yooyu am na kilifa gum mas di bindloo mu bind ba kayit ga jeex mu ñëw ne ko Mbakke kayit gi di daa manqué sëñ bi tàng jër daal di fatu woolu sëñ mat dem mu ñëw mu ne ko moom de mat naa gën a yee bu baax de loolu rek la ko wax mu dem laaj ko loo wax sëñ bi mu nettali ko li mu wax mu ne ko lee yow kay yaa ko def da nga waroon wax ne ko kayit ga daa xees kayit ga dafa yées xees ak yées nag boo ci wax baax na saalu may wax xees Kajoor ak Bawal di wax yées kon sëriñ bi daana jubbanti ak a jàqee ci làkku wolof di ko jàngale di ci jàqee buñ masaa wax ne lëg su lekkee alom na ko gërëme cooy mu ne loolu wax ju yàqu la kë rëccal doomu alom ba ci gémmiñ ak cooy ba mu mën caa jot lay gërëm te mooy kooku mooy sunu borom li mu doon tudd nag ci baati tawxiid yi man bu ma déggee koy waare ci tawxiid ci wolof di waxe ki wolof di ma ko joxe ni ko arab di yége du ma ko ni yége noonu loolu li ma ci dimbale nag mooy damaa jonjoo woon ak mag ñi fi newoon ñoom yàlla sunu borom lañ lay wax
yàlla suñu borom ni ma duggee baat boobu ni may duggee boo ne ma borom bi tabaaraka wa taala borom bi tabaaraka wa taala da mel da nga ko sàllalu ci man borom bi tabaaraka wa taala waaye yàlla suñu borom boo ko waxee poids bi muy am ci man ndax suñu tubaab moom la wax suñu blaat yàlla suñu borom loolu dafa bana dal gi muy dal boo dee boolof du bokk ak ñu la koy jox ci dégginu ñeneen ñi kon sëriñ bi dafa rawoon jamono li ñuy wax alphabétisation bi xew nii mooy jàngal nit ki ci xam-xam jàngal ko ci xam-xam ci làmmiñu boppam waaye ngirug yàkkamti akuk dabe sëriñ bi ba mu koy def ke booba xewagut daana laylu suuf ba mu set ñu defal ko ci ay kees mu ciy tomb ay tomb di ci jàngale wolof sëriñ Tuubaa kon moo njëkk jàngale wolof tomb yooyu mu daan tomb xam-xam yu xóot ki àgg ci dayoo ci benn niveau bi ci xam-xam maanaam li sëñ bi di jàngale foofu xóotaay bi maanaam day mel ni bu doon mbir dañuy wax yuqu ga wala yuur ga lay jël tënk ko ci xam-xam ndax mag mu ñëw di jàng si nga bëgg ko jàngal xaraf lettre bëgg ko jàngal kalima mot bëgg ko jàngal jumla phrase war koo firiwaat bëgg ko jàngal faratay njàpp ak ya ci aju ak sangoog yooyu ci mag bala ngay nopp ci moom boo yeexee sax mu dem bàyyi la léegi nag day jël xam-xam bi rek moom gaaw ci yàkkamti sotti la ko ci wolof jàngal wolof mi ngi yem ci dama ne mu ne ha loolu waraloon mu jaraloon ko mu daan tomb ay tomb yu xóot yoo xam ne lam cay joxe ci xam-xam maanaam dunduk àdduna gii rek ci tombam yooyu dafa wax ni digaale ñeent la te loolu buñ demoon ba jàng yu mag yi ci université yu mag yi yóbbu fa xam-xam boobu ngir ñi soxla réew mu jëm kanam ci ak dal dégg nga ci juboo ci déggoo ñeent tomb yooyu rek sëñ bi leeral na ko digaale ñeent la ñu ne ko ñeent yan la mu tomb ñeenti tomb daan ne diggante jaam bi diggante yàlla sun borom ak jaam bi tombum ñaareel bi mu diggante jaam ak mbokkam beneen bi mu ne diggante mbokk ak mbokk bi ci des mu ne diggante jàmbur ak jàmbur digaale yent la diggante jaam bi ak boromam diggante jaam bi ak moromum jaamam diggante mbokk ak mbokk diggante jaam mbokk ak jàmbur kon ñeent ñi àdduna ñeent ñi rek nga fiy digaaleel mu ne ñeent ñi nag kenn ku ci ne am na yett yu la war ci moom yàlla sunu boroom sa mbokkum jullit sa mbokkum jegeñaale jàmbur bi nga dëkkal ñeent ñi ñoo fi nekk mu ne yàlla sunu boroom bu doon ku ñuy wàccool mu ne ñett nga warloog moom lu mu la digal na nga ko def lu mu la tere na nga ko bàyyi lu mu dogal na la neex lii nit mënta góorgóorlu ba génn yàlla sunu boroom ci loolu lu mu la digal na nga ko def lu mu la tere na nga ko bàyyi lu mu dogal na la neex léeg-léeg ñu bare bari danañ góorgóorlu ci digal yi ak tere yi waaye lu mu dogal na la neex moom mooy yëf sa mbokkum jullit ñett nga warloog moom soppante wóoluwante dimbalante nit bu fekkee ne sopp nga ko mu sopp la nga koy dimbale mu lay dimbali ngeen wóolante jàmm rek mooy am sa mbokkum jege ñaare mooy ki nga bokkal famille ñett ngeen warloo bokk pexe bokk yéene bokk lu ngeen am nit su fekkee ne seeni pexe benn la ngeen yéenante jàmm lu ngeen am bokk jàmm rek ngeen am mu des nag jàmbur bi nga dëkkal na di jullit mbaa muy chrétien wala mu di juif wala muy ko gëmul dara waaye ab jàmbur la yéen a dëkk ci quartier bi mbaa sax ci génn kër gi nga luyee ci kaw mu looy ci suuf waaye jàmbur la yéen a dëkk mu ne kooku ñett ngeen warloo bu ko bañ bu ko xeeb bu ko yab nit soo ko bañut bañu la xeeboo ko xeebu la yeboo ko yebu la jàmm rek lii mën nga koo dund ak kon ay jullit mën koo dund ak sa bokk ñi nga séqal am réew mën koo dund ak ay yéefar nga xool sëñ bi jàngale na yàlla jàngale jamono jàngale àdduna bépp ni ñu fiy dunde ci jàmm kon moom moo njëkk doon jàngale wolof ba noppi samp nag ay kuréel yuy jàngale wolof di bind ci làkku réew mi sëñ Musaa Ka bi mu koy njëkk di way wolof arab la doon def
sëñ bi ne ko dee ko def wolof ne ko sallallahu alayhi wa sallam boo gisee ma koy woy arab daf di arab te nit boo bëggee ay bokkam xam ko lam nàmp ca nga koy wax moo ko digal mu di ko defe wolof. kon sëñ bi moo kon liggéeyal wolof dafa bokk ci liggéeyal sëñ Tuubaa ci ku ko xam. wolof mas naa wax sax wax ju yàlla suñ borom làkk na fi wolof ci Sénégal xam nga loolu boo ko waxee wax ju rëy la yàlla làkk na wolof ndax li sëñ Abdourahim wax sànq ne war ngeen a bëgg arab ndax nangam ci ñi koy wax ne sallallahu alayhi wasallam moo ko wax am na ñoo xam ne sax nee nañ xadis boobu wérul waaye même bu wéree soo ko toppee noonu rek mën na laa yóbbu ci gënanteeg maanaam mën na laa yóbbu ci ta'assub gënanteeg aw làkk wala gënanteeg aw xeet te nit ñi ngir ñu yeewu ci wuuteeg làkk yi lu simple la yàlla moom jubluwu ci ngënante maanaam kéemaanam la ci jublu la doon wane foofu dafa wax ne bokk na ci sama kéemaan yi maanaam ci ni ma binde nit ñi ci wuuteeg seeni bind seeni jëmm ak seeni làmmiñ ak seeni melo wa min ayatihi xalqu samawati wal ardi wa ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum inna fi dhalika la ayatin lil alamin moom jubluwu ci dara lu dul rek kéemaan la ngir ñu waaroo ci yaay gis ñaar ñu bokk ndey ak baay wala sax kenn ku ne àddu nga gis wuuteeg kàddu yi nit ñi niñ bareeg ni seen baat yi wuutee léeg-léeg nga gis ñaar ñu bokk ñoo xam ne dañuy niroo baat ba boo gisul jëmm yi da nga naan diw diwa gisit jeexiti aji ay bokk ni muy amee ak niroo ci ay kàddu nit ñi itam der bi leen yàlla bindee ñii weex ñii xonq ñii xeereer ñii xaw a jëm tuuti ci mboq lépp mu ne li ma ci jublu rek mooy ngir ngeen waaro ci xam ne maa mën a bind ba bind ñu mel noonu wute gi mu wutale nit ñi defeen ñu nekk ay giir ak i waaso dégg nga askan dara waralu ko lu dul ngir ñu jéem kenn ku ne jéem a wuti morom ma ngir xamanteeg moom jariñeentoog moom xam la kee bindoo la muy dunde mbatiitam yokkoonte googu goo xam-xam ndax doomu aadama yi ñi ngi yokkoo ci seen diggante yàlla dafa jël mbir yi tasaare ko nit ñaa ngi jàngante ak ko yokkoonte ci seen diggante inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu kon sallallahu alayhi wa sallam moom bi muy ñëw di jàngale sóoraale woon na loolu moo tax mu ne rikk waaye bu leen jël ngëneel di ko jox ñii làkk arab teg leen ci kaw ñii làkk wolof wala ñii làkk yeneen làkk yi yu dul arab ngir jàpp ne ngëneel la ci ñoom nit ñi gënantewuñ ciy làkk laa faddala li arabiyyin ala ajami illa bi taqwallah kon gënanteeg ay làkk moom loolu moom jërul sax di bàyyi xel waaye nag nu bàyyi xel ne nun itam ni ñu koy bañalee tubaab yi di ko bañalee arab yi nañ koy bañ ñun ci suñu bopp nun wolof yi nun itam léeg-léeg nu imposé wolof ci kaw gaañi maanaam ñu galeen gagu metti goo xam ne day mel ni wolof it dafa tege ci kaw làkk yépp nañ ko jàppe jumtuwaaye boo xam ne jumtuwaay lañ ni jumtuwaay yépp rek jumtuwaay bu ñuy jànge xam-xam jumtuwaay bu ñuy jëfandikoo ngir àgg ci ak yokkute ak jëm kanam jumtuwaay la boo xam ne dees ci jaamoo yàlla tudd naa fii léegi ne suñ borom làkk na wolof loolu ci sëñ sàmbay laa ko déggee sëñ sàmbay ci boppam delluwaay la boo xam ne yaakaar naa ci maraajaan yi yiñ gën a doyloo tam mat ko ci la bokk moo wax ci làmmiñam ne Sëriñ Tuubaa dafa wax ne am na ñett ñoo xam ne de li ma dal ci ñoom jaam bu ma nammatee dal ma balaak sama borom lu ko soob wéyee tudd ca Buur Siin Kumba Ndoofeen tudd ca keneen mu ne nag
fa mu fekk Buur Siin ak fi mu ko indi ak ñaar ñooñu mu wax fa mu leen fekk ak fi mu leen indi nee na sëñ bi da caa teg ne jaam bu mu ko namatee dal mu balaak boromam lu ko soob wee daan ne keroog suñu borom làkku may arab làkku may français wolof yu leer nañ la wax ak man sëñ Sàmba yee wax de neen dane ma na nga xam ne sëngkat lëf lay jar fa mbaaw yàlla ko wax de ma même bu dul loolu làkk wolof làkk la ni làkk yi waaye na nga bàyyi xel lenn làkk wu yàlla wàcce sëñ Tuubaa du làkku caaxaan sëriñ bi muy ñëw ci jamono ku yàlla programme la ku yàlla waajal la démb lootaabe ko wax jamono bi muy ñëw Tuubaa liman balaxa al mi'ata rabi'ata ba'da al alf xadis boobu ngeen it maanaam mbirum sëriñ bi lépp lu yàlla programme la akub yonentam ngir xamoon na ne xet li gëm nar a xet li jaam ñi sëriñ bi yàllaa ko def muy jumtuwaay bu yërmande ñeel mbindéef fi kon buy bàyyi xel ci ak ñëwam waxtu ñëwam ak askan bi muy bokk bi muy wàcc jàpp naa ne du ko dugal ci làkk woo xam ne day doon làkk wu amul njariñ wala làkk wu doy di kon làkk wolof feeñ gi ci sëñ Tuubaa feeñ rek doyoon na sëkk ab tegtal ci ne làkku sacré la làkk wu am solo la làkk wu waajal boppam la ngir lu ne duggoon ak melaw Seex Bamba baax ak wolof du feeñ ndemoo melaw yónneen ba waa Màkka daa ko jiiñ Muhammadu Abdullahi ngir aw banam la xeeñ dadaa làq ay daif di fat law ba yaa ki seeñ ku ñëw yóbbu may goo xam ne seen maam ya amti ko kon feeñ gi ci sëriñ bi feeñ rek doyoon na sëkk liggéey ci làkk wolof kon mënees na cee sukkandiku ngir wéyal maanaa gisiin sëriñ bi da daan gis ca ceew homme de vision mooy kuy gis ca ceew wéyal aw gisiinam falay sa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa suu al fahmi yooyu yëpp bu ñu ko junju xamoon ne bu nu dëree te taxaw lii sëñ Abdou doon junju léegi danañu fekk ci biir njàngalem Sëriñ Tuubaa lu xàll lu dindi lu résoudre lu faj jafe-jafe yi tëraliinu dundin wii ci làkk wi ak ci dundin wi Sëriñ Tuubaa waajal na ko te bala nga koo xam ngay gëstu mbir mi gëstu ko ci mag ñim yaroon gëstu ko ci mag ñim ci bindloo gëstu ko ci moom ci boppam taxawaayam ci làkk wolof te da ko neexoon lool sëñ bi daana tàqamtiku làkk wolof sëñ Musaa Ka ngi nett li jamono yi mu nekk Gabon ci nattu bi dafa am ñaari nit ñu doon xuloo ci benn parfum ci gët am koo xam ne morom mi da koo diggoon gëtt gu mu ko war a jox joxu ko mu koy metti lu di ci xuloo ak moom sëñ bi nee na ñoom sax seeni wolof leerut waaye nee na diir boobu ñuy xuloo ci làkk wolof rek wolof yu taq la waaye nee na sëñ bi nee na mi ngi am bànneex mi ngi am plaisir ci gëj a dégg gum gëj a dégg làkk wolof di tàqamtiku ak a toqamtiku ci waxin woowu muy dégg ci wolof yooyu ñuy wax sëñ Musaa Ka moo koy nett ne keroog la Bàmba njëkk a gis minar rijaal wolof bu naa dama ne dëkk Sénégal mooy ba fa sëñ Malaamin ak sëñ Maam Si Anta demee keroog la Bàmba njëkk a gis minar rijaal wolof bu naa dama ne dëkk Sénégal kon tu mu ranke woon na lool booba ndem nag sëñ bi noonu la bëggee woon làkk wi noonu la ci sonni woon yar ci ay nit day jaadu nu jël làkk wi ñun ñaari jël nun murid yi jëlug noo ko moom ci la nu juddu xeex ci xeex bi sëñ Ibrahima doon wax noo ngi koy sant daf may fàttali yu bare li muy wax nii waat yooyu muy tudd dajale nañ ci lu mat 20 junniy waat yu tofal ci waati démb yoo xam ne li ëpp ci ndaw ñi ñenn ñi xamatuñ ko wala sax waxeetuñ ko te muy waati wolof jumtuwaay yu yees yi xew bu ci ne nattoon nañ ko yi muy wax yépp ci académie wolof ca la génne waat yi ngeen fi dégg yépp booba sëñ Fallou Cissé rahmatullahi alayhi moo fi nekk doon ku jàmbare ci wolof yàlla na ko yàlla jéggal te yërëm ko daan sotti ñu koy nal ak a gësëm ak a yëlëb dégg nga muy sotti ci ay waat
loo xam ne kenn xamul nu mu toll lu mu waddal rek nu gaaw ko bind gaaw ko karmat. bokk yu bari nekkoon fa sëñ Abdul Xaadir Kebe ñoom sëñ Cheikh Lo ñoom sëñ Ousmane Lo Cheikh Bara Fall bokk yu baree fa newoon daan bind lim daan wax moo jur yi daanañ ci sonn nag coono bu metti ndax waat yi mu fi wax nii dañ ci daan xuloo bu metti door ko wéyal. jollosu bi ñu ko indee jollosu ngir boobu ñuy sàkk téléphone lu mu tollool dañoo wax ci dafa am ñu ne joor boobu boo indee baat ñu war koo sàkkal baat ba lañ koo nangu danañ indi loola lu mu tolloo woon démb ak nan la mën a tolloog liñ soxla tey. am na ñu ne joor am ñu ne ayyu ñu ne joor day ñaare ki nga koy def koy séen la mbaa dara dox seen diggante man ngaa gis nit joor ko man ngaa ne ci aw sàkki dox seen diggante nga ne ci bitti mu ne ci biir nga ko ci fay nga koy joor muy dégg. ñu ne itam loolu bëccëg nga koy def nit ñu ne xëyu ñu ne guddi lañ koy def nit ngir bañ a jaar ci turu nit ki ngir keneen di ko dégg di saay-saay bu ëllëgee mu mën a jaar ci turam wala yu mel noonu xëy ñu dem bam yàgg ñu indi jollosu moo ca gën a jege woon ak téléphone ndax cunkóori fas yi ak i xànc ak daggit xotti leket yi daanañ ko jël takk ko nit ne ca tool kër ba wala mu ne ca ginnaaw ngay wax ak moom muy jaar ci fil yi di wéy mel ni téléphone. loolu nag ginnaaw buumi jokkoo moo fi newoon boobu jamono ci li njëkk a feeñ moo gënoon a jege ak jollosu te jollosonte mooy waxante boo xam ne day am lu dox seen diggante lu xaw a gudd moo taxoon ñu tànnoon jollosu. dégg nga waat yu bari nu lañ ko doon natte ba baat yu bari yu tasaaroo ba agsi fii léegi wax dëgg yàlla ndaw yépp di ko waxtaane ci mbaali jokko yeeg dégg nga lënd gi foofa la jóge woon. fi ne boo doon wax ak nit ñi tey ne man ngaa wax ak ñoom ci làkku wolof mboolem lu ñuy waxtaane nii dañuy jàpp ne wërta mën a nekk. su ma ne la woon tey dama xëy bëggoon a yóbbante sëñ Abdourahim mii mu gaaw demal ma marché jëndal ma fa 12 mètres maa ngi ñëw mu jëndal ma 12 mètres ci 12 mètres yi tiise bu verte yóbbanteel ma ko sëñ Moustapha Lo mi ci oto bi balaa 18 heures ci waxin bi ma bëggee def loolu nag bi ma xool sama téléphone bi fay mënuma koo envoyé ma ne kon naa gaaw dem ci ordinateur bi ci kaw taabal ji envoyé ko audio wala vocal pour mu gaaw waxal ma loolu fi ne li ma wax nii man ngeen ko dégg fi ne nii wolof la pour yéen lu leer naññ la maanaam koo ko waxal ci wolof yi moo xam ko dama xëy yeew bëggoon a téléphoné sama téléphone fay su la neexee nga ne dama jóg bëggoon a jokkoo sama jollosu yasara gi yàcceeku ginnaaw jollosu gi yasara gi dafa yàcceeku ma ne naa nga bëgg a wax ne naa gaaw dem kon ci taabal ji ci kaw ordinateur bi ci kaw taabal ji envoyé ko vocal ma ne kon naa gaaw dem ci nosukaay gi ci kaw cempatan ji badd ko audio badd ko maanaam ma badd ko ndéggat ngir mu gaaw demal ma fa jaba wutal ma fa ndimalu ni tax tiise bu wert ndimalu ni tax 12 mètres ci fukki ñay ak ñaar mu wutal ma ndimalu ni tax ci fukki ñay ak ñaar maanaam yooyu fi ne ngir wax la ne la waat yi moom mi ngi fi woon lees mën a jëfandikoo la ba mu jeex nga wàcc fa arab fële
wàcc fa wolof fële wàcc fa tubaab fële waaye ginnaaw dañoo ne ci diggante ab lare akub dëkk diggante martoog lankilim tubaab di nu xëccoo arab di nu xëccoo nuy waxanteeg ñaari mbooloo yooyu léeg-léeg ngay wax ba mu yàgg waaj yi nga jox ko lool boo ca la raxul arab du ko xam nga sànni ko ko kii boo ci raxul tubaab du ko xam nga sànni ko ko waaye bu dee wet googu moom waajalee soon na lépp loo xam ne rek lu ñuy jëfandikoo la ci jamono jii ak démb nga mën ko fekk ci waati wolof. dafa mas am ku ñëw ci sëriñ bi dib Saalum Saalum sëriñ bi nag daana wax ne waxinu Saalum Saalum neexoon na ko lool waaye dafa wax ñaar nag yu am solo yu mat a bàyyi xel. daf ne waaw ñoom de seeni wax day néew waati tubaab lool te day li ñuy wax day doon dëgg fi ñoom kon làkk wi bu fekkee ne li ci waa ji wax dëgg lay doon fi moom rafle ci waati jàmbur sëñ bi junj na junj foofu Saalum Saalum bi dafa ñëw ne ko Mbàkke man de Mbàkke maa soo ngi xoon ngoro ñu xool ma bët boo xaay ma dëkkal si la Mbàkke maa soo ngi xoon ngoro ñu xool ma bët boo xaay ma dëkkal si la dama doon kii songu ngoro daal ba ma demee daal ñu xool ma bët bu aay daal da nga xam naa lañ ma teg bari ma ñëwoon nag dikkal si la Saalum danañ masque yet ci suuf dana ko yóbbu ci kaw lu bari ma dëkkal si la dikk sëñ bi nag daal di bëgg lool ci li mu wax daal da ngay seet lii rek jox ko ab lim mu dem ngoro ga neex lépp jàppandi mu dellu si ne ko man de Mbàkke maa soo ngi xoon ngoro ñu xool ma bët boo xaay ma dëkkal si la ba nga ma joxee lang maay jox ba ma demee fañ ma yàkkawliku ma dëkk nag dala sant sëñ bi ne seetal lii rek benn baatu tubaab newu ci kon sëriñ bi moom daana ko bége sàkk ay nit ñu cay way di bind di ci jëm man xasruna waajibaat lii sëñ Omar Abdourahim doon wax léegi ci bu njëkk jaaykatu caaf beeg loolu ngeen di wooyee meer mag ñooñu ni ñuy wolofee fii mu ne man xasruna waajibaat sama wayjur sëñ Malick Baye Sine si muy wayjuram moo ko jàngal te ci wolof la leen ko jàngale ñoom jigéen ñooñu ñëpp dañ ko mokkaloon nga xam ne dafa am sax nu mu ko daan taree noo xam ne day jàppandi ci moom yi jomb ci sun borom ak yi dagan ci moom dañ ko daan mokkal ñoom ñëpp ci wolof leen ko daan jàngal sëriñ bi am na soxna Musleek soxna Maymuna baaxiyaatu saalihaat bi am na lu mu ko daan gungee ci ñoom lu mu leen joxoon loo xam ne wolof la bala ngay wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar bu ci ne bala nga ko wax day am loo ko daan gungee waaye man ba ma ko déggee booba ba léegi dama ko daan jëfandikoo waaye bu ma koy wax ni muy neexee ci man nag li ma ciy yëg bokkut ak ba ma daan wax rek baaxiyaatu saalihaat boo xam ne dama naan subhanallah bu noppee wax ne alhamdulillah déedéet moom bala ngay wax noonu bala ngay wax baatu subhanallah dafa am looy njëkk a wax dalay dàqaloo lépp lu yellul ci sunu borom waaw ci baati wolof lay doon de ba nga dàq ko ba mu dàqu koo xam ne day dàqu dem te dootul dikk nga door a jëfandikoo walhamdulillah daal di indi saxal goo xam ne day saxal nekkuk yàlla te ni mu ko tëggee ni ko sëriñ bi tëggee loolu bu ko nit ki mokkalee ci nga yëgee waat yooyu nga doon wax gànjaru gim gànjaru waaw ba ngay waxee ci laa ilaha illallah ba kon sëriñ bi li ma jublu wax rek mooy da daan jàngale wolof di woote jëme ci wolof da daan daawa ci wolof kon làkk wolof manees naa wax ne kon jumtuwaay la boo xam ne waajal na ñoñ wolof ngir ñu mën a jëm kanam ngir ñu mën a àgg ci seen borom ngir ñu xamee ci seen diine xamee ci seen àdduna te misaal yi ci sëñ Abdourahim joxe li tax ma ne mbir mu jafe la mooy ñi ngànk réew ma ba léegi yëgaguñ loolu waaw parce que ñi ci aneer yi rek ñoo ko yëg waaye ñoom ba léegi yëgaguñ ne làkk wi àgg na foo xam ne
lépp lu ñuy jàngale ci xam-xam yu kawe yi mënees na ko yàq ci ndabul wolof ngir taajal ko nit ñi ñu sukk ko waaw ndax mag ñi waajal nañ ko. mi ngi tudd léegi sax xam-xamu mbay ne lu tey ñu jàngal leen ko bala ngay xam rek njariñul li yàlla dencal wolof nga di ci gëstoo ko lu ñutu. sëñ Malick Bassine Sy dafa am lu mu wax ci mbirum mbay loo xam ne dañ ko waroon a bind jàllale ko ci dégg nga l'école yu mag yi jànguwaay yu mag yi daf ne dañ ko ne daf ne njàngum mbay dana mokk ñu ne ko moo ne sëñ bi siiw na ne njàngum mbay du mokk mu ne ah kay njàngum mbay kay dana mokk ñu ne ko mu ne waaw mu daan ne mu taw nga ji loolu de ku ne xam na ko ruuj daf ne ruuj jot nga ruuj loolu de ku ne xam na ko mu taw nga ji nag ñu ne ko loolu de ku ne xam na ko mu ne mu ñor nga góob ñu ne ko loolu ku ne xam na ko mu ne lu des ñu ne ko xanaa xam luy baax ak luy bon mu ne loolu su yoon nekku ci baykat mënul ci nawet lu weesu bu xëyee wér rek dem tool baykat mënul ci nawet lu weesu bu xëyee wér dem tool mu dellu wax ne baykat dëgg ngir ñu xam ne baykat la balaa nawet a ñëw war na koo fekk ak yet war na koo fekk ak ruujeef wu set ruujeef gu set war na koo fekk ak jumtuwaay yu yees war na koo fekk ak jiw wu set yett yi bu nawet di ñëw war na koo fekk ak baykat daana waxit ne réew mépp mbayee ci gën a ñeme métier mbay moo ci gën a ñeme njaboot moo ko ci gën a mën a dundal mboolem métier yi ñu ne ko mu ne waaw ñu ne ko lu tax mu ne ñi wér ci kër gi ñëpp dañuy daf ne ñi wéradi duñ dem tool ñi wér rek kay dem tool te du tey ñi wér ak ñi wéradi ñëppay lekk mag ñëppay dem tool ndaw ñi ci bari duñ dem tool te du tey ñëppay lekk lépp ci jigéen ñi duñ dem tool te du tee jigéen ñi ñëppay lekk dëkk yi bu ñëpp demutit gan ñi moom duñ dem tool te ñëppay bokk lekk kon métier yi mbayee ci gën a ñeme njaboot mu ne nag da ngeen bay dugub bu baax te bay gerte moom gerte maanaam dugub la daan jiital ndax daan wax ni gerte mooy borom dëkk bi dugub mooy borom réew mi kon boo lii muy wax nii bu fekkoon ne tey sampoon nañ kuréel goo xam ne dañ leen di saytuloo mbatitu réew mi anam gu ci ne ñu wut kuréel goo xam ne nañ dem nañ buur rek ngir wuti loolu danañ fekk lu ñu soxla rek moo xam ci wàllu defarub néeg la gori bant defarub càkkar wala ba fa néeg fa muy dale ba fa muy yem sàkket ak ya ci aju wet gu ci ne rek da ngeen ci am lu doy loo xam ne bu réew mi bëggoon a liggéeyal réew mi dëgg-dëgg ci liggéeyin woo xam ne ni ko sëñ Ibrahima waxee day dellu ci réew mi maanaam liggéey maanaam dundal waa réew mi ci seenu anam ci seenu koj ci seen tolluwaay suñu yebalee ay nit yu gëstu ci anam gu ne rek danañ gis ne ndeke lii mi ngi woon ci réew mi te xamuñu ko waaye lenn lu ne ci tubaab bi lañ koy jànge wala ci naar bi ki dem jànge ci naar bi yaras googu muy wax da koy dal ki koy jàng ci tubaab ki jàng tubaab bu dellusee day daal di wut kër su ndaw beru fa def ab xaj ci bunt ba bind ci attention c'est méchant way juru boppam bu koy seet si sax day wut rendez-vous ku fay jëm ci moom da ngay wut ab dëxal mbaa doo jékki-jékki rek dem ci moom moom itam dundin wi réew mi di dundee dootu ko yitteel di dunduk bitti gaa koy yitteel RFI lay déglu wala rajo yi tugal ya aju cee la mu bëgg a dégg su ko defee nag bu boobaa day maanaam day dafiy nette néewu fi waaye bu boobaa gàcceel na réew mi nag ndax
bank yi mu doon toog di jàng toogu yooyu yettkat yi ko doon defar menuisier yi fii lañ dëkk ci réew mi ñi ko doon jàngal doomi réew mi lañ lim fi mu taxaw ba àgg foofu yëpp waa réew mi ko defal mu ñëw nag moom def réew mi noonu. bu dee jànkatu arab yi itam noonu lay def bu ñëwee moom itam day wut sikkim bu gudd ak yére yu gàtt yu toll ci yoo xam ne da koy ngor yelu ci waq wi dégg nga mboolem li ñu fi doon dunde li defar jikko yi lay njëkk a màbbu moo xam gàmm la gàmm gi ñu daan daje di ci waxtaani sallallahu alayhi wa sallam xam ay jikkoom xamu njàmbaaram roy ci moom màndal ci xol yi mu ne biddaa la biddaa ak xaraam daal mooy xeex mooy ñaari yat yi ëpp ci li muy xeex kooku itam bu boobaa gàcceel na réew mi kon tëgg réew mi ci ñooñu réew mi ci tëralin réew mi ci mbatiti réew mi ci dembi réew mi bokk na ci li gën a mën a li mën a yokku ak jàmbat yi muy jàmbat dégg nga li ko mën a dindi dara gënu cee gaaw delloosiwaat nit ñi ci njàngalem démb fexe ba li fi mag ñi bàyyi woon ñu waggar ko ba mu ne ci ay kaggu ne ci ay ŋara denc ko ci way ndare yi ñu xam ne lii mi ngi fi mi ngi ci ay kaggu dégg nga nekk ci kaake ak i faggul de su boobaa mooy mën a jur mbooleem lu fi jaaroon ñu am fuñ ko denc fuñ ko dëxëñ di ci sàkk nag di bind di ci sàkk di jàngale bu boobaa dañu am suñu sàqum bopp moo xam ne mbooleem lu ñu yittewoo lu ñu bëgg a defare sunum réew am na fu ñu ko dajale ndax dajale gi moo war a jiitu dajale ko ba lépp daje réew mu ne gox bu ne ñu fexe ba seen cosaan seen aada seen mbatit ñu bind ca buñ ca bindee dajale ko loolu lépp nag buñ ko dajalee ci kaggug boppam muy kaggug wolof goo xam ne maanaam yëfi wolof rek a fa nekk kaggu gu mel nii nga xam ne yëfi wolof rek a fa nekk su boobaa nag danañ mën a tëggaat réew mi summi réew mi sangaat ko solal ko mbubbum wolof moo xam ne ci wolof lay wàlle ci lay doxe ci lay lépp lu dul loolu nag bu dee ci ñaari kii yooyu la ñuy bàggante bu teyee noo nga ca naar ya bu beneen yoon noo nga ca tubaab ya di dox ci diggante weex ak xonq su boobaa nag daanaka ci giñ cagañ rek lay la nuy doxe kon jàpp naa ne loolu mu wax mi ngi fi am nañu woroomi xam-xam yu ko man am na ñu ci bindoon dégg nga ñi ci bindoon ci yeneen làkk yi nañ ko wëlbati indi ko ci yeneen làkk yi noonu ma ko waxee ci bokk yu bare bari ñu ngi ci góorgóorlu jàng wolof ab xaaj la woon bu ñu jëloon ci académie wolof mbokk yi daan yéex a ñëw nga xam ne buñ ñëwee duñ dégg yenn waat yi ñu fiy fekk day doon gan ci ñoom ñu ko daan laaj ci la ñu waxoon seexloo mu ubbil leen kippaango gu ndaw goo xam ne da leen cay gàttandu di leen tatagal di leen fa jàngal wolof moo jur jàng wolof ci académie wolof boobu la juddoo liggéeyoon nañ ci daal liggéey yu bari yu ama am solo yoo xam ne léegi wax dëgg yàlla alhamdulilah te saaroona bokk yëpp a nga koy wax léegi nit ñaa ngi ko ñeme wolof dégg nga bëgg ko di ko waxtaane léegi mu des tuuti rek boo ab beneen liggéey boo xam ne jàpp naa ne itam war nañ cee jublu nun ñiy yëngu ci wàllu wolof te mooy fexe ba dajalee mboolem ñi yëngu ci wàllu wolof ci genn kuréel te li fi jot a jaar ñu seggaat ko ndax am na ci waat yu baree bari yoo xam ne dañ koy faral di jëfandikoo te noppeeguñ ca woon waat yu noppeegul la nit ñi jël ko wéyal ko te lépp lu xas wéy te jóge ci lu mel nii dañuy jàpp ne rek lu sax la te da ciy am ay waat yu bari yoo xam ne maanaa dese naa noppi kon jàpp naa ne ab liggéey bu rëy itam bu dee noonu ñi yëngu ci wolof dëgg la xeex bi ay ca noonu la na dem dégg nga ci reeteet leen ak anam googu nga koy jàllalee ak xaw a leen a xusi léeg-léeg ginnaaw ñoom dañ nuy xusi loolu lépp lu ci am solo la waaye nu itam nu fexe ba tecc li ba teesal te tecc li teesal ak tecc li desoon na ci liggéey yi teesal ko tecc li ko mooy xoolaat yenn waat yi nga xam ne dese naa dëpp ak dëgg-dëggi la mu war a tollool ndax amoon nag juyoo da ci am léeg-léeg baat yoo xam ne bu amee juyoo dañ ko fay wàcc wéy loolu moo juróon yooyu daanaka su ko defee dajewaat xoolaat seggaat ko yëlëbaat ko dégg nga ba bu ñuy ñëw itam fekk fi lu leer nañ ñi loo xam ne bu ñu ko xasee samp rek maanaam dafay sax te duñ ci gisaat leen waaw làkk nag bind mooy li koy yokku donte le mbind mi mën naa am ay njuumteeg dara waaye bind gi rek na nit ñi ñeme di bind rek waaw su boobaa dana tax la cay des ak kus néew lu ñuy gën di wéy muy gën di am ay kii di sant bu wax ci waxtaan wi tabaarakallaahu am na solo di leen jaajëfal di jaajëfal bokk yépp rek
ginnaaw waajunu ko te li ëppoon ci wax ji li ci ëpp solo sëñ Abdourahim wax na ko dañ doon dolli rek waaw kon yàlla na yàlla defal nu tawféex àggale yéen yi te àggale wolof fi sëriñ bi bëggoon mu àgg fa. sëñ Fallou Cissé rahmatullahi alayhi daana wax ne moom bokk na ci li tax mu gënoon a sóobu ci wolof maamam ju ñuy wax sëñ diw sàngam ñang dama fàtte turwa moom la sëriñ bi waxoon ne ko des na tuuti ci kanam lépp lu ñuy laaj ci wàllu xam-xam danañ ko laaj ci wolof waaye ci diggante Mbàkke ak Tuubaa gi lañ koy laaj nee na bokk na ci li gënoon a joo ci muy yëngu ci wàllu wolof doon ci moom itam ku jàmbaare bari na baat yu bari yooyu gis nii ñu di ko wax ci li ci ëpp ci moom la jóge woon di jaajëfal bokk yooyu yëpp ak bokk yi waa wàllu wolof muy sun kuréel googu ñu ciy liggéey ba am solo muy wàllu wolof wàllee ko la tudd wàllu wolof fekk wolof fi mu ne ci jafe-jafe nga wàllu ko waaye wàllee ko mooy fooy dem moom ngay yóbbu moom ngay wàllee ko nag mooy ñoo dem ci ñoom nga wàll leen wolof fexe bañ bëgg wolof moo tax ñu ne wàllu wolof wàllee ko muy kuréel guy jàmbare boroomi xam-xam yu bari ne fa sëñ Abdou Khadir Kébé ma nga fa sëñ Cheikh Bara Fall sëñ Cheikh Anne sëñ ma Samba Seck sëñ Mbacke Diang professeur ma Samba Gueye colonel Momar Gueye Mamadou Diop Decroix bokk yu baree nga fa daal damay bañ a lim di fàtte waaye bari na ay kàngam yu fa nekk ci di dajale ay waat ak yooyu am na fa benn téere sax boo xam ne daanaka noppi na ñu tudde ko téereb gàggantikaay muy mun jit di dictionnaire bu jëm ci wàllu wolof ay waat yu baree nga ca bokk yaa ngi koy liggéey di jaajëfal ak sëñ Seexuna Lo moom it foofu la nekk sëñ Xaadim Njaay bokk yu baree nga fa tabaarakallah di leen jaajëfal ci waxtaan wi tabaarakallah di jaajëfal bokk yëpp ak bokk yi nuyu si lu ci dëngit ngeen xam ne waajaluñ ko dañ koy wax ni nu ko yëge rek jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci waxtaan wi am na solo lool xam naa lii daa tax rek jataay bi gën a gànjaru ndax jël nañ ñaari kuréel yoo xam ne yépp ñi ngi yëngu ci làkk wi lu mel ne sëñ Abdourahim mi nga xam ne mi ngi jógee ci mbootaayu wax muy waa wax ak xamle ak sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne mi ngi jugee ci mbootaayu wàllu wolof te mu doon